xewagum dégg ngeen li fi xewagum yëpp ñaareelu laaj bi nag jëwrin moom mooy ci buntu yi ngeen tijji man dama ci bëggoon ñu waxtaanee taalibe ga mu doonoon ci diggam ak sëriñam ku tedd ki sëriñ Saalihu ndax taalibe ci jamono ji jafe na de boo xoolee ci moom rek da ngay xeeb sax taalibe comme ni mu ko waxee nee naa moom dafay mel ni la maam Cheikh Ibrahima Fall dooroon sa sëriñ Touba moom la xëy rek doon ko ci sëriñ Saalihu laajtewul gëstuwul lijjantiwul moom la lu mu wax maa nga ca waa loolu ndax du jotul ñu jàngale ko ndax ñun ñii suñu taalibe mat aha kay foofu nga tàmbalee Mouhamed mat naa tàmbalee ndax comme dañoo war a jëm ci ni mu dooneb sëriñ ni mu dimbilee ak mbiram ni mu saxe tàmbalee ko ci fi mu jaar ba loolu war a mën a ne ak ki mu ko séqaloon am ko war ko mën a jox kon ñett yooyu la xanaa fi mu doone ab taalibe ak ki mu toppoon ay kan sëñ Béthio taalibe bi buñ noppee jàll ci sëñ Béthio sëriñ bi buñ noppee nag jàll ci sëñ Béthio ni mu saxale mbiram mooy mbiram ni tey jii ni mu gàcceele mbiram démb màggalu tayam jii ci Soxna Aïda Saliou mii ni mu gàcceele màggalu démbam loolu mooy troisième point bi kon ñetti tàmb yooyu lañ lay jëlal dañu tàmbalee ci bi nga njëkkee muy ak taalibeem buñ ko daaneelee xam naa sax mënta daanu waaye jël ci li mën a ñëw bu ko defee ne ñëw nag ci bin ko defee mu doon sëriñ bi ndax doon na taalibe bi ba doon ci exemple sëriñ bi mu doon topp di ab taalibe bi mu xëy def ko boppam muy sëñ bi bi mu doonee sëñ bi ni mu ko matee mat na guddi gi waaye dinañ jël li ci mën a ñëw waaye bi mu doonee sëñ bi mat ko ba noppi li mu doon du fi jóg ba mu demee ba gisatuñ ko loolee gën a jolli gën a mat gën a saf lu ko waral ñu tëje ko waaw ñett yooyu dana baax na ko am déet ay yaakaar naa ñuy diglu danañ kontaan te nangu lool waaw ay ca kon ñu door ko waaw laaj nga lu am solo la muy ak taalibe wala fa sax day wax ne loo doonu taalibeem doo doon sëriñam waaw yàgg naa ko dégg wala fa wax dëgg yàlla ci jëm boppam nag nan la ñuy toppee daa bàyyiwut kenn di ko jàngale moo ko jàngaleel boppam yàlla ki mu njëkk a defub sëriñ te mooy sëriñ bi rek mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo koy sëriñ bi moom moo tax leeram googi sax koy doonaat sëriñ bi moom ngay yor ko nag ca tay ja na yonente bi du jeex saa su nekk day ëpp doole loolu ñu xam te suuf ñëpp xam nañ ko moo tax sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ ba Sëriñ Tuubaa dane ajjala man rabbal muridu tarbiya wa xayra man raaxal muraadu tarqiya kokkan na mu ni ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu nee na boo ma laajee sëriñub tarbiya bu mag bi sëriñub tarqiya bu mag bi dama naan la muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajal xam nga ni sim Boubacar afaalu tafdil la waaye ismu fahil lañ koy firee ndax daa am afaalu tafdil yoo xam ni kenn du ko firi afaalu tafdil ajal dëgg-dëgg li ñu firi mooy sëriñ ba gën a mag yónente bi la kon day mel ne am na ñeneen ñu ko doon mu gën leen a mag yaa ngi dégg waaye boo ko firee noonu da ngay daanu da nga naan sëriñ bu mag bi ndax ànd ko kenn la mi ngi mel ne wasa yu jannabuha al atqa allati yuuti maalahu yatasakka wa maa li ahadin hindahu min nihmatin tujza ila ibtiqaa wajhi rabbil ahla wala sawfa yarda yàlla dafa wax ni soril na sawara al atqa li muy firi mooy ka gën a ragal yàlla waaw afaan la tafdil la waaye foofu nag taq yi nga koy firee ko ragal yàlla ka xam nga lu tax aaya bi Abubakarin Siddiq lay junju ci jëf jum jëfoon yàlla da ko récompensé ci jëf bi ba ne jëf-jëf bég naa ca mbég mu toll ni moom mi ko jëf du seen sawara du seen lu ca bokk ndax jëf jëm jëf li tax boo ko firi ak xaadaan boobaa day am ko puus Babacar toog mooy rasulullahi bu ne ki gën a ragal yàlla Babacar dafa ne yonente bee gën a ragal yàlla ñëpp boobaa day jël place bi moo tax mu fassiroo ne boo nee al atqa ca cosaan la xañ ko Babacar neel taqii rek waaw ko ragal yàlla kii mu ñëw deuxième position na Babacar sax moo fa dul xaar di gën a ragal yàlla yonente bi waaw dëgg de moo tax afaalu tafdil day am fu mu dagane ñu firé ko ismu faayil léegi nag loolu nag la Sëñ Tuubaa wax yonente bi sëñ bi moo tax yàlla ne xul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim qul atii'u Allah wa rasula fa in tawallaw fa inna Allaha laa yuhibbul kaafiriin daa am ñu ne yàlla nun de yow doo nga leen bëgg nag te sopp la nunu am naa ulaahi wa ahibbaahu yàlla ni coow li daal mëtatu ko ku may jaayee te xel wan ma ko ci rasulullah mi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal ci bëgg ko ngi laay xamee ba xam bëgg ngeen topp ngeen ma la mëtatut coow wan leen ma ni ngeen may topp ci yonent bi yonent bi la yàlla toppalu waaw ku mën a topp wane ko foofu yonent bi la yàlla bëggulu ku mën a bëgg foofu nga koy wan yonent bi la yàlla jëflu ci kanamam ku mën a jëf nee naa yóbbul say jëf ci moom yàlla kenn jotu ci directement buntu baa ngoog a ngi dégg moo tax moo njëkk doon wasila moo tax saxaaba ya ak topp ñoom ñoo ko njëkk a wane ci seen diggante yonent bi ci ni leen ko yàlla jàngale
fu ñu toll mu war a leen a recadrer fu mu war a diglee yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wa taqullaaha inna llaaha samii'un aliim yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen di yëkkati seen kàddu ci kanamam di ko ëpp kàddu wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din bu leen di jàppe ci yonent bi ni doomi bàjjane doomi nijaay bu ko kenn kale bu ko kenn jàppe ay maam ak yooyu déedéet du seen morom di ko maam ak yooyu déedéet ab foofu day wax en tant que ab sëriñ sab sëriñ bu doonoon sa maam it bi nga jébbaloo dootul sa maam ndax wetuk maam bu doon moom rek doo ca jébbalu kenn du jébbalu ki sa maam baa ki sa baay déedéet ndax bu dee bàyyi nga rek la ak maam nga bàyyi lay mat ak maam bàyyi dub sëriñ loolu moo waral alayhi salaatu wasalaam ak Ababacar bi ñu gàddaayee Makka di dem Madinatul Munawwara bi ñëwee ba ci xunt mi Ababacar moom ak yonent bi kon grand frère am la waaye bi ñëwee ba ci xunt mi dañ ko bu dee ci wàllu àddina sa grand frère la waaye bu dee ci mbirum yàlla da ngay sama sëriñ may sam ndongo comme maay sam ndongo nag may njëkk a dugg ci biir xunt mi su ma duggee luy ray ma luy lore lor ma nettoyé ko ba mu rafet ba nga mën a dugg ma woo la ngir nga dugg bu doon sama mbokkum jullit nga kese it du ma la defal loolu ndax da nga di jullit mooy jullit du ma njëkk a song dee ngir sa jëmm dañuy duggandoo rek kuy dee waaye dañu ko foofu nag mbokkum jullit ak morooma doxu fa foofu nag grand frère ak petit frère doxu fa foofu li fay dox lenn la mooy taalibe akub sëriñam moo tax Ababacar daa dugg nettoyé xunt bi ba mu rafet xool pax ya fa nekkoon yépp mu xotti mbubbam kon dimension bi Ababacar doon doxee ci xunt mi weesu na dimension mbokku jullit ak moroomam xotti manto bi mu wékkoo woon fatt ci pax yëpp ba mu des benn mu jël tànkam bi teg ko ci pax mi ne luy raye bu génnee na ma ray man ndax bakkanu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën sama bos kon kooku doxeetul mbokk jullit ak moromam doxeetul petit frère ak grand frère waaye daa doxee diggante taalibe akub sëriñ li may dëggal sëriñ Saliou wallaay taay bakat dafa wax ni Babacar bu ngeen doxee wutoon noonu jàppe ko morom an tahbata ahmalakum wa antum la tashurun li mu leen di jural ci ay dansé mooy li ngeen jot def ci lu baax lépp day supprimer te nee na la ca garaaw mooy du ngeen ko yëg xam nga bu say yëf supprimer sax nga yëg ko da ngay sarse waat nag yaa ngi dégg tàmbalee wutaat da nga débrouiller waat waaw waaye defe ni am nga ko nekk supprimé wu ne moo garaaw ndax doo ko débrouiller wu waat lii de mu ngi mel ni di root ci butéel bu bënn ci suuf waaw da ngay sonn loolu ta du fees kon da ngay xam ne kon sëriñ bi moom kenn la léegi nag sëriñ Béthio en tant que talibé nga xam ne léegi sëriñ bi moom xam na ni kenn la nga war koo topp war koo toppe nag ni talibé di toppe ab sëriñam te loolu di lu jafe alxuraan jàngal ñu ko ci diggante Sidna Moussa ak Sidna Khadir nga xam ni li yàlla njëkk a jàngale mooy loo am ab xam-xam su ma la booleeg ab sëriñ na nga jël sa xam-xam def sa poos te xam ni kii moo la gën a xam Seydina Moussa moo gën a xam ñëpp waaye yàlla da koo booleeg Seydina Xadir ngir lan mu ànd ak moom topp ko xam nga lu ko Xadir wax sa xam-xam bii baax na lool Moussa waaye nag yow Moussa doo ma mën a topp ak taalibe yombul de dama laa bëgg a wax diggante taalibe ku sëriñ fi ko xalaat njëkk a leeral ngir wan la ni sëñ Béthio mii ak taalibeem ku bëgg amuk taalibe boo ko royee amuk taalibe Xadir ne ko Moussa ab yonent nga jàng nga waaye li nga jàng lépp taxul nga mën maa topp man ndax yow lu ma def da nga koy xool ci li nga jàng te booy jël li may def nga koy xool ci li nga jàng di ko ci àtte dinaay jëf ngay banir jëf ji maanaam di ko ñaawlu te xamoo ni jëf ji lu rafet la ci yàlla diggante taalibe ku sëriñ loolu moo ci dox moo tax ñëpp mënuñoo dooni taalibe ak taalibe lu jafe la rawatina nag koo xam ne daa jàng-jàng mu sori waaw gisoo ñaare ku jàng-jàng mu sori di la jaay affaire intellectuelle ak ku dégg tubaab ak ñoo naqari dëkk daane ak njàngam tubaab loolu su Béthio moo ko fi jëlee c'est-à-dire la yaay loo def mu ne pourquoi boo gëmee sëriñ bi loolu mu ne yéen ay fanatique ngeen te xamul ni diine ci fanatisme la judd nag man la il n'y a pas de démocratie xam nga fu mu tàmbalee allazina yu'minuna bil xay bi ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci kumpa kumpa nag fu mu am rek fanatisme day dugg mooy da ngaa gëm loo xamagul da nga ciy xam waaye doo xam lépp Seydina Moussa lu yàlla jàngale foofu mooy ki gën a jàng ëpp ñëpp am jàng du ko teree doonu taalibe Moussa Xadir tàmbalee taarix ba gudd na waaye fañ tàmbalee Xadir dañu ko yow Moussa mënoo ànd ak man Moussa ne ko insha allahu sabira bu soobee yàlla dinaa jéem a ànd ak yow Xadir ne ko nag ànd bi benn condition la mooy doo laaj pourquoi waaw moo tax pourquoi ku koy laaj sa taalibe du gaaw a ñoom ñu ne bëri dugg Serigne Saliou waaw Xadir daal di dugg benn gaal ñu duggandoo ba wàcc rek Xadir jël benn yat rek bënn gaal gi Moussa ne kii tooñkat la kii lañ naan ab sëriñ
te kii ni mu mën a tooñ waaye lu tax nga bënn gaalu jàmbur mu ne ko néew ma loon bu ma laaj Moussa ne ko tuub naa ko dootuma laaj mu ne ko boo laajaatee yeneen ñaar sax taalibe yàqu moom sax laajam mi sax dadul laaj yow laajoo baa doo diig di laaj du tax nga bën moom xalaatul diigam di laaj bën waaye moom xam nga li muy xool mooy teraanga ji yóbbaale leen ñeen dafa yeeku ak tooñ gi nga xam ne bënn gaalu jàmbur ala kulli xaal tooñ la ku ko àtte rek àtte ku tooñ ñu doxal ak diir dugg ci benn kër di ñaan ndox ñu dàq leen ci biti ne leen bu leen fi duggati mayunu leen ndox jànni leen Moussa génn ëllëg mu ñibbi Xadir génn ëllëg mu dem mu ne Moussa yonent nga waaye garaawul solal tenue manœuvre men man maay doon maître maçon bi yow sama manœuvre ngay doon li ngay doon ab yonent ñëwal ñu tabax mur bi Moussa ne ko waaw yow ñaan nga ndox ñu dàq la jànni nañ la mayuñu la nga génn nag naan da ngay defar miiru jàmbur xanaa dañ lay fay waaw lu tax nga di ko defar Xadir ne ko Moussa neew ma la woon bu ma laaj boo ma laajaatee benn laaj yow sa taalibe yàqu ñu doxal ba ci yàgg Moussa daal di fekk benn xale ñu romb ko Xadir tër gone gi rek rendi ko Moussa ne ko voilà yow nag moom yow mii lañ naan ab sëriñ nga moo tax topp ab sëriñ yombul doo dégg cantaakoon yeeg sëñ Béthio mii ngeen topp ci pecc mi ci tëgg mi yaa ngi dégg lu nañu wax la ko ci sëñ Béthio waaye résultat ba ngay xool résultat ba mooy lan mooy bu sëñ Béthio moomu di la jaarale ci mbedd mi di la jaarale ci pecc mi bis bu noppee ci yow rek nga xam ni ndekete fam la doon jaarale nga xamul waaye dëkk ba mu la jëmee moom xam nga ko mooy daa bëggoon ci yow ak mbaax daa bëggoon ci yow ak njub loolu dinañ ci ñëw waaye Serigne Saliou bi Moussa contesté loolu nag ndax xool na lim jàng lépp gis ni rey nit moom ala kulli aal ku ko def moom waxuma la sax da ngaa tooñ waaye dañ laa war a rey loolu rek moo ci nu taarix ba mujje wallaay na mujje nag fii la ñuy taxalikoo Xadir ne ko maa yow jeex na sunu sa firaaxu bay ni ko bay nekk wallaay ndeysaan waaye nag du ma la bàyyi nga dem ak sa kumpa ndax sa ut na bi ko bi taaw yi di maanaam tas si xale yi sabra bala ngaa dem nag dinaa la yenni mooy leeral la li la umpoon waaw maag moom man fi mu toll nii kumpaak may rey ne ko gaal ga ma njëkkoon a bënn du ak tooñ ak defar la mu ne ko gumeel nan mu ne ko buur a nekkoon ca tefes ga boo xam ne daa beew tey jaay doole gone yi amul lu dul gaal goo gii te buur ba gaal gu taaru gone dana ko nangu te ñoom ci leen ñuy dund di ci dundal seenu njaboot te bu ma ko bënnee bënn googu du yàq dara ci gaal gi te dana tax buur bi du ko soxlaati seenu gaal mucc buñ ñëwee ñoom dañuy jël seen gaal defar ko wéyale seen liggéey seenu liggéey Moussa ndax loolu mi ngi ci sa téere bi mu ne ko téere bi nag moom loolu ñëw loolu jotu cee ñëw mu ne ko looloo tax mu ne ko deuxième bi nag gone gi nga fekk muy foog nga rey ko nag mu ne yàlla xamal nga ma ne ma gone googu yi ay waajuram dañ koo bëgg ba mun ci sagu te du màgg ci iman déedéet kuy weddi yàlla lay doon kuy weddi yàlla day murtati te du ci yem bu murtatee bëgg gën ko bëgg tax na dana leen ci yóbbaale day weddi loolu ndeyam ak baayam te boobaa ñoom ñett ñëpp ànd dem sawara fii mu ne nag yàlla ne ma amagul bàkkaar boo ko reyee moom du dem sawara ay waajuram dee ci iman dem àjjana ñoom ñëpp texee kon rey gaa gën mu ne ko loolu am na ci téere bi mu ne ko néewul ci tawreet waaye ay Moussa bu fekkoon jamonoy revue de presse ak jamonoy site internet Xadir bu fekkoon loolu dañ naan gis nga sëriñ si bu ñëwee naan sëriñ daka reykatu nit la assassin yi commentaire yi man maa ngi gis commentaire yi nii la ilaha illallah alxuraan la jàng yii xeetu commentaire yi ñu ko nar a commentaire ak taalibe déet sëñ Béthio mi nga xam ne daa digle ne topp leen soxla de Saliou mii rek nga dégg ci junniy commentaire waaw xanaa moom bu fekkoon daa fekk ak gone guy dox mu rey ko fa àdduna jëm dee réewum commentaire Sénégal ab tibb rek boo ko yoroon di ko lekk nii te ak gut nga dugal ko ci internet bi dañ ci def 400 commentaires non boo gisee tibb bi ni mu ko non xorom si di nga gis ku la wax non lii xoolal tibb bi couleur bi mu yor ni ñu xorom si bii xorom la wax la bouillon giñ ci def wala tomate loqati gi bu doonee bu xonq la ñu wax la ban la ci jeeg bu jar la ak yooyu ak ka ñoo mën a commentaire da nga gis sakku ne tibb bi sax gëmu ko tibb bii waaw tibb bii gëmu ko du ko lekk waaw la réewum commentaire mel noonu moo tax ku ci commentaire tax sa taalibe yàqu yëpp nga ko fa póotoon yëpp waaye Serigne Saliou nga gis ni kon rey na gone ga waaw ba mu reyee gone mu ne ko miir ba nag mu ne ko miir bi nag daa am ay jirim yoo xam ni seen baay daa faatu bàyyi leen fii seen ndono ci ron miir bi yàlla dence ko miir bi ngir buñ màggee mën koo jariñoo ndax alali jirim la est-ce que te miir bi mu daanoo day tàmbalee nag fondement bi feeñ te bu gasoo léegi mbayee ni jaar fi te buñ fi jaaree duñ ca jot yàlla nag lii dama xamal ne ma nañ yëkkatiwaat miir bi ndax ki moom kër gi daa baaxoon muy seen baay ko seen baay a baaxoon ñii ne seen maam
waaw ñii ne seen maam ja wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahuma wa yastaxrija kansahuma rahmatan min rabbika. waaw kën su mooy trésor ba. waaye wa maa fa'altuhu an amri zaalika taawiilu maa lam tastati' alayhi sabra ne ko yii ma doon def lépp ci ndigalu sama borom la. waaye Moussa bul foog ni mukk damaa ñëw bënn gaal gi te fekk yàlla digalu ma ko. yàlla digal na ma ko ndigal loo xam ne yow li ngay jàng déggoo ko xamoo ko. yow li nga jàng rek nga xam. bul tëb ni rey nit ki. waaye Moussa ba muy tër gone gi di ko rey bul jàpp ni daf maa neex rek ma mel ni gars yi agresseurs yi reyee yàllaa ma digal ma rey ko te ba mu ma koy digal yaa ngi sa nekk tëdd di nelaw booba loo jàng-jàng xam nga mu Xadir bu tombé woon ak jamonoy mokkal ñetti aaya jàng ñaari addis gént ñetti yoon tàmbalee taxaw ci télé bi di commentaire lu sëñ bi def nga commentaire ko su boobaa danañ commentaire Xadir ba àdduna tukki mu ne ko waaye nag boobaa ku commentaire juum ndax yéen ca la ngeen jàng ngeen xam waaye man yàlla day jëflanteeg man jàbbet te moo ma digaloon ma rek loolu la njëkk a réussir ci taalibe bi donc comme sëñ Saliou loolu day firnde dimension wax ak dimension jëf wax fa ngay waxee ak kii fi muy waxee mën nañoo bañ a bokk dimension mooy waral Serigne Béthio bi muy door a ñëw il était un incompris parce que dimension ba muy jëfee ak ba muy waxee bokkuloon dimension bi ñu koy gisee. ak taalibe sax a tax. loolu nga jàngale ni si université jàngale ko nga wax ko. gis nga kóolite googu ab taalibe war a am ci sëriñam. ba lu mu def doy ko. donte xamu ko. sëñ Béthio moom la njëkk a réussir ci ak taalibe te fa la ak taalibe tàmbalee. sëñ Tuubaa dane wa yooxinu da ngay am yaqiin ci ne. bi anna sayxuhu laa yumaru bi shay'in illa bismillah. sab sëriñ lu mu la mën a digal. ndigalu yàlla la ci yow. gis nga sëñ Béthio ak wali dem jann la mooy sëñ Saliou boo ko wax ak sëñ Saliou nangu na ko nangu rek xoolul leneen moom waaw laaju lu ci diine wax laaju tub ustaas ban addi sa ko wax moom ci sëñ Saliou lay teg taloo waaw loolu alxuraan la te loolu mooy alxuraan xam nga lu tax mooy Xadir li muy jëf téere Moussa da koy weddi Xadir day atte Moussa ci dëggam mooy ci téereem daa di alak Moussa day atte Xadir ci téere bi daa di alak Xadir waaye Xadir nag yàlla da koy atte gërëm ko ndax moo ne mi ngi dëppook yàlla waaye mi ngi juyoog Moussa mooy dëgg ji Xadir yor ak dëgg ji Moussa yor bokkuñu dimension bii dëgg la joo xam ne daa sut beneen bi ndax dëgg bii référence bi téere bi mu yor la waaye dëgg bii nag référence bi mi ngi bàyyi ko ci yàlla te jaarul ci téere bi mais kon li jëwriñ di wax mooy am say waay li ngay wax ñëpp bokkul ak li ngay wax kenn ki déedéet loolu lay tekki mooy li ci téere bi ñëpp a ko bokk di gis waaye li muy dee Xadir li muy jëflante yow nag yaa ngi moom ma ko bokk moo tax ak taalibe bi bokkut ak njàng déedéet ak taalibe bi xam nga ko la ko gën a ëppale ki la daa ko toppee moo tax mu ne ko fa inni tabaxtani boo ma toppee fala tasalani an shay'in hatta uhdisa laka min zikra pourquoi lay bul laaj bul pourquoi yow daal fu ma wax jaar fa rek naa la doy sëñ Béthio gis nga ni mu doyloo sëñ Saliou waaw kenn ku ko mos a doyloo sëb sëriñ amul déedéet kaay ma wax la ci exemple sëñ Béthio bi ma dajeeg sëñ Saliou xam nga 8 ans la am 1946 booba li ci yéeme mooy doomi sëñ Tuubaa yu baax yi ñëpp dañ fee nekk ku dul si mbir Mustafaa sëñ Fallu xalifa sëñ Tuubaa sëñ Abdu Lahat mu baax mi ne fi sëñ Saxiib bi ne fi sëñ Abdu Xaadir ne fi sëñ Abdu Borom Dër bi ne fi bi mu jébbaloo ak sëñ Saliou rek sëñ Saliou daa daal dogal mu bëgg sëñ Saliou ba sëñ Saliou nee na gënal ko ndeyam ak baayam te ak taalibe bi mi ngi tàmbalee ci da ngay bëgg sëriñ bi ba sëriñ bi da lay gënal lu dul sëriñ bi alxuraan la annabi awla bil mu'minina min anfusihim annabi awla bil mu'minina min anfusihim dégg nga hadiis ba laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min maalihi wa waladihi wa naasi ajma'iin li feeg bëggu leen ko ba mu gënal leen seen ndey seen baay seeni doom ak seen alal ak àddina sépp seen ngëmmat dëgg la moo tax ci ko fer googu ngay tàmbalee gis nga ni sëñ Béthio doy la woon sëñ Saliou waaw li ci gën a yéeme mooy sëñ Béthio dafay nekk sëñ Abdu Lahat di xalifa sëñ Tuubaa di magi sëñ Saliou teg boobu ñun néew xam sëñ Saliou ñu bëree bëri réere ko sëñ Saliou këram nga sëñ Béthio ne nanduk fay la woon maanaam ku amul clôture foo jaar jàll génn ni jamono mel mu mel ne kuy xëy di am nu mu mel yaa ngi dégg de ñu bëri réere ko te muy sëñ Tuubaa dib sëriñam sëñ Béthio moo daan dugg Tuubaa di siyaara ji sëñ Saliou mas jalaw ji ke sëñ Abdu Lahat lay xew ndax mooy xalifa sëñ Tuubaa ke sëñ Abdu Xaadir di jolli yaa ngi dégg doomi sëñ Tuubaa yu mag yi ba ci sët sëñ Tuubaa yu mag yi fépp di xumb sëñ Béthio daawul jaar kër xalifa bi ba déparé jëm si Touba Sëñ Saliou way direction li gën a yéeme mooy nekk na ci ak taalibeem di jëflanteeg Sëñ Saliou ba Sëñ Saliou xëy na ko waaw siyaara ji gur nga Sëñ Abdu Lahat Sëñ Abdu Lahat xalifa bi kat Sëñ Béthio réew ma natt buruusal mooy def ses boo xam ni Sëñ Saliou dana xam ne nekk siyaara ji wu ko nekk xoolal ku toll ni Sëñ Abdu Lahat nga jamonanteeg moom muy xalifa Sëñ Tuubaa nga am sab sëriñ muy Sëñ Saliou muy rakkam nga doyaloo Sëñ Saliou ba yow nekk sax mosoo siyaare gi Sëñ Abdu Lahat maanaam siyaare gi ko sax yitteelu la nga xam nga ne jàpp gi Sëñ Saliou mooy jàpp gi Sëñ Abdu Lahat
yaa ngi dégg mooy la ko Sëñ Abdou Khadir waxoon jàpp gi nga jàpp Serigne Saliou ci nga ñu amaale ñun njabootuk Sëñ Touba gépp Sëriñ Tuubaa gi yëpp ndekete ak murit da ngay wormaal ñëpp gëm Serigne Touba waaye jàpp sa Serigne nag moom rek ngay topp am gi nga koy am ca ngay amaale mbooleem ko Sëñ Touba am moo tax Sëriñ Saliou ne woon ak murit mooy da ngay fonk ñëpp waaye da ngay topp kenn waa nga dégg ndax toppandoo ñëpp la kenn mënu te ku bari kilifa doo yegg moo tax moom dañuy jàkk Sëriñ Saliou rek Sëriñ Abdoulaye moo tax Sëriñ Abdou Khadre ne ko bi dañ ko amee nga no am bis bi mu ne ko siyaare jege Sëriñ Abdoulaye mu ne déedéet dana ko soo ko jàppoon ne siyaare ji loo koy jox nee na man bu ma siyaaree Sëriñ Saliou ba nag moom jeexal na ma ne ko Mbàkke xanaa nga may ma rek ma waaji waat def ko mu ne ko loo ko jàppoon na jox mu ne ca jooja jamono su ma amoon fukki junni nuyoo ko fekk Sëriñ Saliou bi ñu koy laaj nii la def loxo ngëpp mu ne ko ma amoon fukki junni jox ko mu ne nii muy fukki junni mu ne ko téyel mu téye mu ne ko jot ngaa siyaare Sëriñ Abdou Khadre kooku it mag la ki Sëriñ Saliou boobu jamono nee na ma daal di nekk mooy siyaare ji wu ko te jamono ji gis nga da ngay amub sëriñ faamub sëriñ waaw nekkate loolu day yàqu taal bi wala am sëriñ bëgg am sëriñ gëm ko gëmaale keneen waaw ba topp ko toppaale te keneen kii jamono doomi Sëriñ Tuubaa la jamonanteel ñu mate noonu waaw Sëriñ Saliou rek la xool moom xoolul la neen nag xam na ne xool Sëriñ Saliou ci lay gisaale ñëpp maa ngi ciy gis doylu de waaw huwa allati lam ara xayrahu wala araahu fii shay'in hada wana wala est-ce que muhammadun sallallahu alayhi bi salaam lu tax loolu wasilati lahu wali xaadal kalaam Sëriñ Tuubaa dane yonente bii rek laa ni jàkk gisuma lu dul moom te du ma gis lu dul moom lu ma xool moom laa tey gis ñu ne ko lu tax yow nga yor benn bët rek di ko xool yonente bi kase te fas yéene woo xool la neen mun parce que mooy sama wasila lu mu lay jàngal kon sa wasila moom dong ngay gis moom dong ngay xool leneen loo xool sax moom nga ca war a gis te ne Sëriñ Béthio boo ko joxoon tàngal bu ko màcc sax na cey Sëriñ Saliou a ngi dégg bu siyaare woon ku baax mu wax lu baax mu ne cey Sëriñ Saliou moom du baax yëpp Sëriñ Saliou la ci gis mu ne ko Sëriñ Abdou Khadre na boo ko doon siyaare loo ko jàpp jox mu ne ko Mbàkke de su ma amoon juróomi junni mu ne waat nii loxo bi muy juróomi junni mu ne ko ku ci nekk jugal nga dem siyaare ji ko lu ma la bëgg a wax rek mooy doyloo gi mu doyloo Sëriñ Sall nga xam ne bokkaaliwu ko dara rëxuj ci dara nga xam ne comme siyaare ji Sëriñ Saliou woo ko fa yabal comme jaxal soo Sëriñ Saliou woo ko fa yabal Sëriñ Saliou woo ko yabal ci suñu soxna ba ndax siyaare ji nga ko mu ko dee mu ko demal siyaare ji ko siyaare ji nga seen Mbàkke Madina déedéet demal siyaare ji ko siyaare ji nga seen Abdoulaye demal siyaare ji ko siyaare ji nga seen Abdou Khadre demal siyaare ji ko soxna May Sëriñ Saliou moo ko fa daan yabal moo ko yabal seen góor a tiin yaa ngi dégg képp koo xam ni Sëriñ Béthio ab sëriñ nga bu yor mbirum yàlla mu jaxasoo yow ci ndigalu Sëriñ Saliou la ko defee ngir lan nangul na ñëpp seenu mbaax nangu ne mbirum yàlla lan yor waaye daa doyloo Sëriñ Saliou ci ne lu muy am ci yàlla te la ci moom la koy jëlee loolu nag taalibe bu ko réussir doo amuk taalibe mooy fonk ñëpp jàpp kenn doyloo ko na ko jàpp tëw a xef waaw sab sëriñ saa yoo ko booleeg la neen rek doo ca jëriñ Sëriñ Béthio ne mësta boole dara ak Sëriñ Saliou kon gis nga loolu day benn melo ci ak taalibe te boo ko ci nattoon xam ne ndekete jàpp sëb sëriñ te doo ko yemaleeg dara boo ko doon roy ci ak taalibe da ngay jàpp doxinu Sëriñ Béthio waaye Sëriñ Saliou Sëriñ Tuubaa daa jàngale sarti murit saadix daan ne li tax ma di ko woy nag mooy damay bañ ku jàpp ni murit la te du murit ku jàpp ni saadix na te saadixul mooy damay woy melokaan yi nga xam ne ku ko am ku ne ñu ne waa mu ne ab saadix daan ne woy gi ma koy woy nag bañ ko waru rek ñu dem ëllëg nga sonn loolu ci yëf yi xëy ñu ne bërët Sëriñ Tuubaa ngi fay ngay tàllal sëñ bi ne la déet yow meloo woon noonu bokk woon ci murit saadix waroo am mu ne sart yooyu nag bi ci njëkk mooy asidduxu fi mahabbati cheikh yi da ngay bëgg sëb sëriñ ba sopp ko da ngay am cofeel ci sëb sëriñ Sëriñ Béthio nag cofeelam diggam ak Sëriñ Saliou Sëriñ Saliou bàyyiwul kenn di ko seere ndax Sëriñ Saliou moo ko seereel boppam xam nga ànd ak sëb sëriñ ba sëriñ bi xam ni yow wallaahi yow moom rek nga bëgg yow bëggoo ku dul moom bëggoo lu dul moom te itam moo la gënal ñëpp gënal la ku ne loola diggante Sëriñ Béthio ak Sëriñ Saliou la xoolal Sëriñ Saliou dañu ko tey nag damaa bëggoon nga wax loo bëgg ma defal la ko tey moom moo tax kenn du Sëriñ Saliou yow waxal loo bëgg rek ma defal la ko Sëriñ Cheikh Jaxate toog Sëriñ Cheikh Jaxate toog xam nga Mohamed bu doon sama genre gi ay Mbàkke def ma milliardaire léegi waaw yooyu lañuy xalaat waaw loolu ngay wax oto yeeg kër yi wallaay si Moustapha si toog waaye xam nga Sëriñ Béthio lu mu ko tontu ne ko Mbàkke man de bëgguma ku dul yow Sëriñ Saliou ne ko waxal leneen loolu moom picc yi sax xam nañ ko ci naaw sax maam yow bëgg gi nga ma bëgg te yemale woo ma ak dara ci naaw sax Sëriñ Tuubaa lu mu wax ci sa sëriñ asidduxu fii mahabbati cheikh yi da ngay bëgg sëriñ bi ba dëggu ci Sëriñ Saliou ne ko sëg bëgg gu dëggu ci man nga xam ne mandargay murit saadix la taalibe dëgg mu ne ko waaw mu ne ko waxuma la man xam naa ko ak nit ñi waaye picc yi ci jëm boppam yi naaw xam nañ ne yow moom Sëriñ Béthio yow man rek nga bëgg kon picc yi ñoo seere ni mandargay murit saadix Sëriñ Béthio muy bëgg gi moom sëñ bi da koo wane waaye bëgg Sëriñ Saliou te Sëriñ Saliou gënal ko lu ne loolu da koo mandargaale ci nu ne mooy wane na ni bëgg na ko gënal na ko léppam gis nga Sëriñ Béthio
daa jébbal Serigne Saliou boppam jébbal ko ak njabootam jébbal ko alalam lépp lu mu am Serigne Saliou ko ko gënal xam nga ni ki bëgg Serigne Saliou ba Serigne bi xëy ñëw fekk si la ci sa kërug bopp ànd faak yow weeru koor bañ na ginnaaw suba la ñuy séenu bu njëkk Serigne Saliou di yeewee ko foofu yi toog ak yow di waxtaan ak yow kër ga nga dëkk bi nga koy tabax daanaka dañ laa révoqué fay la say droit nga góorgóorlu ba tabax kër ga nga xam ni fi mu ne fonctionnaire yi ndeysaan dañuy def pare ñu leen di dagg ba keroog ñuy retraité yaa ngi dégg ñu taxawal kër mooy ñaari néeg ak benn pantere bu ndaw ak waañ ak yooyu sëñ bi góorgóorlu ba tabax kër gi Serigne Saliou ñëw ci kër gi ànd ak moom weeru koor gi ba war a toll ci yeewee ko daan ne ko nag fii di Thiès mu ne ko waa mu ne ko day célèbre lew yoon mooy Carrefour la Carrefour nag mooy daa nekk mooy célèbre lew yoon nga xam ne day nekk ci digg ay dëkk fooy dem jaar fa mu ne ko Thiès daa jàppandi ba boo fi nekkee taalibe yi foo nekk ci Sénégal rek daanaka taalibe yi day jàppandi ci ñoom ñu ñëw fi mën a yegg si sëñ Béthio dégg Serigne Saliou ne ko Mbàkke mu ne ko waaw mu ne ko sama kër gii mu ne ko waaw mu ne ko jox naa la ko addiya te boobu sëñ bi ndeyam a ngi dund ay soxnaam a ngi dund dëkk ci kër gi mu dëkk ci kër gi sëñ bi ne ko Mbàkke jox naa la ko addiya yemu ca de daal di génn xool kër gi daan ne kër gi kat dafa dendee këru kilifa te këru kilifa googu daanaka moo ëpp kër gi kon dootuma yem ci jox sëñ Saliou kër gi waaye damay xool beneen pàkk bi mu dendeel ma fexe koo jënd booleel ko ci kër gi ndax du ma nangu Serigne Saliou di dëkk ak kenn kooku di ko ëpp kër mas ngaa dégg loolu nga xam ne génne nga kër gi waaw benn génne ko sa waajur ak say soxna ak sa njaboot lijjanti goo foo leen jëmee de yaa ngi dégg nga génne nga leen te booba dàq na la liggéeyatoo kii moo doyloo sëriñam au lieu que nga wuti leen foo jëm ak ñii nga génn naan mais kër gi sax daa tuuti il faut ma jéem a jënd bii dolli ko ci ndax sama sëriñ bi résu ko ëppale kër waaw xam nga loolu ci mas cofeel ngaa dégg ku def loolu kenn masu koo gis man waxuma la sax sëñ bi laaju la ko nga jox ko ko de waaye jamono yi ñu toll ku sa sëriñ ñëwoon fekk la nga toog ak sa njaboot mu ne la kër gi damaa bëgg nga jënd ko jox ma ko da ngay génn nag daan ne loolu dafay wane waat Serigne si nag faaw ñu waxtaan ak waaw mooy taalibe gi xew li wax sa xalaat ngay woote sax dëgg la de dañuy exploité donc loolu day wane waat mooy wax jëpp jooy wax na ndoroog jëf ja parce que su ma toogee naan bëgg naa Ahmed mii te ma xam ne Ahmed am na soxla 1000 francs ma téeku kon wax ja ngay wax naan bëgg gi fasaloo ko ak des na jëf ji loolu nga wax sëñ Tuubaa bind na ko dafa ne alxubbu juxi la munaahu fawqa munaaka li nga bëgg dëgg booba sëñ matub seen nag lay jàngale nee na bëgg-bëggam da lay gënal sa bëgg-bëgg maanaam soo bëggoon dara mu bëgg da ngay fàtte sa bëgg ngir def ak bëggam ndax nee na loolu mooy profit bëgg waaye ma dëgg la li nga wax ci kër gi balaa kër gi jàll balaa paña boobu jàll sëñ Saliou def ko ci kër gi rek seen becc nee na booba fonctionnaire la buy góorgóorlu comme ni mu ko waxee yàlla dogal mu gis oto bu mu bëgg amagul lu mu ko jënde nii ndax bi fi doxul noonu nee na mu di ko dajale di ko waajal di ko waajal ba jëkk jënd ji oto ba kon xam nga wut na ko ba am lu mu mës a am nag kim ci njëkk xalaat mooy Sëñ Saliou pour mu ñaanal mu ne nag oto bii damay dem yóbbul ko Sëñ Saliou ndax ay xéewalam laa ko jëndee mu ñaanal ma ci nag daa ak si nuyoog moom Mbàkke jërëjëf sa xéewal gii nga ma xéewale laa ñëw doon la ko wan si waaw Mbàkke ngir nga ñaanal ma ci mun nga xéewal gan la mu ne ko oto bii Mbàkke Sëñ Saliou ne ko anamu mu ne ko mi ngi nii mu xool Sëñ Saliou ne ko si sala oto bu mel nii de fan yii yëpp moom laa doon wutlu dama ko yittewoo lool ba waxoon naa sax aato mu xoolal ma ko xam nga dégg daanaka ana moom ko mais mu ko gaareel ma ko nee wax ko jox ma ko yooyu yëpp de dawal gaare ko nee te ñëw mu gaare ko ñëw tàllal loxoom génn jël taxi ñibbi Ndakaar maa la ko wax cey ku ko sab sëriñ defoon fii nga ne kii nag jot nañu wax ak moom moo tax gis nga bëgg gi waaw waaye dafa jeexal ñëwal ci ñetteel bi waaw maanaam bëgg gi mënuñu koo jeexal waaye xam nga lu ma bëgg a toftaloo ak bëgg gi maa ngi ñëw ci exemple yooyu ndax am na ci yoo xam ne day dugg ci yeneen charte yi waaw waaye maa ngi ci exemple bi nga wax exemple bëgg gi mooy bëgg gi rek waaw xoolal oto boobu dafa tax waaw xam nga lu ko ci Serigne Saliou fayee mooy sëñ Béthio daal liggéey ba war a retraité war a tàggoog nguur voiture de service bi ñu ko joxoon nguur war koo récupérer war koo delloo nguur sëñ Saliou woo góor a jëy mu ñëw daan ne ko sëñ Béthio mu ne ko waaw mu ne ko lu mu am man la ko jox dégg naa liggéey bi mu war loon teewoon ak nguur tey lay jeex mu ne ko waaw mu ne ko dégg naa sax oto bi ñu ko joxoon tey lañ koy jël mu ne ko waaw mu ne ko kooku lu mu mës a am man la ko jox du ma nangu nag muy génn kenn di ko yóbbaale mbaa muy jëli oto daa ne ko jëlal sama Mercedes bii sëñ Abdou Lahat moo ma ko joxoon ndax diw sàngam moo ko siyaare woon sëñ Abdou Lahat ne ko Mbàkke addiyee Serigne Touba la sëñ Abdou Lahat yëkkati oto bi ne sëñ Saliou addiyee Serigne Touba moom Serigne Saliou ne ko nag damaa bëgg nga warlul ma ni oto bi su ma la ko joxee yow Serigne Saliou yaa koy war mooy yaa koy dawal mooy doo ko joxee ku dul yow du ko dawal sëñ Saliou ne ko warlul naa la ko oto bi man maa koy war ku dul man du ko war daal di yëkkati oto boobu ne góor a jëy dawalal oto bi nga yóbbul ma ko ca sëñ Béthio
bu tàggoog nguur ba noppi bu ko kenn yóbbaale jëlal oto bii nga joxal ma ko te la ma waxante woon ak sëñ Abdoulaat nag dañul ndax moom sëñ Béthio bu koy war man mii Serigne Saliou maa koy war. maa ngi lay jottali nuyoo góor a jéey sax. waaw saa su ne mooy jottali nuyoo ci yow. ndeysaan góor a jéey. jaay yàgg yal na yàlla dooli wéram. xam nga loolu ñu ngi ci bëgg gi ba léegi. bëgg gi da ngaa bëgg ñu mosaat ci tuuti. waaw waaye ndax yeneen sart yi mi ngi fi. ma dëggalal la sax ni. bala ñoo dugg ci beneen sart bi ndax ñu ngi ci ak taalibeem ba tey. waaw ñu ci taalibe gi waaw. gis nga kër googu mu joxe woon. waaw lu mu jur sëñ Saliou xam nga fu mu njëkki. jannatu maxwaa junniy pàkk la ko jox ak yu teg juróom. 1005. mu dëkk lépp ay taalibeem pour wax la ne la sëñ Saliou moom da koo mat. waaye ma jox la beneen exemple ci wàllu bëgg gi. sëñ Saliou xanaa moo tax promotion am. yii sëñ Saliou ku ko defal boo jëndee 1000 francs crédit am 5000. gis nga xam nga lii day lu am solo. ndax ak taalibe moo tàmbalee raaf ci réew mi. réew mi léegi dañoo amee xalaat ci ak taalibe. ku am sëriñ te matulub sëriñ. lu mu jëf bu la neexee xalaat ca. waaye ku am sëriñ te mu matub sëriñ na nga ko bëgg ba mu gënal la ñëpp. te xam ni saa su ne kanam rek nga jëm. moo tax itam gis nga bëgg googu. sëñ Saliou da koo fay ci taalibe yi de. mës ngaa gis taalibe yi sëñ Béthio yi niñ bëgg sëñ Béthio. dëgg la de. kun ni bëgg ab sëriñ bun ni bëgg. mësuñu ko mësu loolu mosoo koo dégg. moom mi dafa daa wax ni ma. waaw sëñ Saliou day kër googu ko sëñ Béthio joxoon ca Thiès. tey na ko joxee ma ne ko waaw man ma kaneen ku mu ko joxoon ku dul sëñ Saliou. sëñ Béthio yi gën a sonn ñëpp ci àddina. waaw loolu dëgg la nag ndax xam nga sa yaay nekk fi nga war ko jox kër. xañ ko sa yaay jox ko benn waay. génn sa njaboot. yow ci luye ngay dëkk mbaa ñu lay fat ak di la génn waaye kam ko joxee ma. waaye kan ko jox day sëriñ bu ma def sëriñ keneen moo tax loolu tamit bul dégg waxtaan yéey ba jël sa kër maanaam boo ma joxoon keneen ku dul moom maanaam carte ma jaaykatu banaane yi bu la rawee doo tëdd ci territoire. moo tax booy joxee sa kër jox ko ku ko mat a jox. waaw ku ko mat a joxe. di nga Saliou Samb ma rey Saliou rey la yaa rey sa bopp. Mohamed dinaa la waxal leneen ci sëñ Béthio ni mu bëggee sëñ Saliou ñu ngi ci ak taalibeem. waaw doy na exemple kenn du ko ci dab. boo ñàkk morom ñàkk dënd amul morom sama waa ji. gis nga léeg-léeg nga gis nii mu def soxna yi de. léeg nga gis ko xam da dul xam seen Béthio. kenn mënu ko xam sax waaye da koy riir ba danaan. kii daal soxnaam la su mu bëgg rek yaa ngi dégg. mu gënal ko mu jox ko yëfi. kooku xamul seen Béthio. seen Béthio bëggul soxna. amul benn xoolal bëgg yi di dox diggante ay kii yi nii ci saa yi. dalu ko genn bëgg la mooy sëñ Saliou. ku muy bëgg ci biir bëgg googu la lay bëgg dama lay jox sëñ Saliou da koy excès ci yëpp. da ko nattu. maam Ibrahima bi ko yàlla def xalilullahi da ko nattu. xool na ko ci alalam ba gis ne Ibrahima mii yàllaa ko gënal alalam. xool na ko ci jëmmam ba xam Ibrahima mii yàllaa ko gënal jëmmam. xool na ko ci ak njabootam ba xam Ibrahima mii yàllaa ko gënal njabootam. borom xam-xam yi xam na natt yooyu du ma ci ñëw. sëñ Saliou nag bi ko sëñ Béthio bëggee ba mu ne ko picc yi li tax mu seere ko ne ko picc yi sax xam nañ ko. da ko jaarale ci ay examen yoo xam ne kuñ ca jaarale te sa taalibe bi wërut nga rot. dëgg la. ñaar laa la joxaat nga xam ne sëñ Béthio bëggut benn soxna sëñ Saliou rek la bëgg. moo tax lu mu def rek nangul. lii mu def soxna yi di ay bëgg yi soxnaa ki borom kër yi. déedéet weesu na loolu te loolu dafa am exemple. sëñ Béthio ku mat a waxtaane la. sëñ Béthio dafa takkub séet. séet nga xam ne moom. borom kër booy jéem a nopp soxna séet ngay gën a nopp. yaa ngi dégg. waaw dañuy jàng nag. moo tax séet dañ koy may fan sax. waaw dëgg la yaa ngi dégg. ñëpp a ko xam. séet bi 4 jours la def ak moom. xam nga kon séet gi dee doo ko tàmbali ruusagut. tàggu woon na sëñ Saliou ci séet bi waaye wanagub ko. ñeenti fan yi nag mu ne ko jugal. dan daal dem siyaare gi Serigne Saliou ndax boobaag léegi nuyoo gu leen te yëg na ne kat yaay gan gi. bi ne départ Dakar moog séet bi toj ci ginnaaw bi chauffeur bi ci kanam. di waxtaan ba yegg. ba mu yeggee di nuyoo ak Serigne Saliou ne ko Mbàkke gan gi la indi tey wala sa xëywal bi. Serigne Saliou ne ko anamu. mu ne ko mi ngi nii Serigne Saliou bi nga ko xoolee daal di gàññi. xaw ma gàññi gi nag daa tombeem déet waaye gàññi na daal. Sëñ Béthio nag waaw Mbàkke nga ñaanal la. loolu de mu ñaan tëf. bi ñu génnee Sëñ Béthio daal jiitu ci cooto bi dagg kanam gi. soxna si toog ci ginnaaw kon seet ca ginnaaw la jëm. waaw. yaa ngi dégg de mu toog ca ginnaaw. te ñoo bokkoon ginnaaw bi ñuy dem. waaw. Ndakaaru ba Touba kenn waxu. këram la déparé woon waaye da nga chauffeur bi kër soxna sax. mooy seet bi këram. ne ko waaw nañ dem kër soxna sax. ba mu nee mu ne ko wàcce ko ne ko maa ngi ñëw soxna sa wàcc. Sëñ Béthio jubali këram woo Alaaji Cheikh Mbaye doomu bàjjenam ja mu dikk ca jamono jooja mu jox ko 700 000 ne ko demal ma kër diw ba demee nga ne ko may naa ko baatam. ndax man du ma ànd ak soxna su Serigne Saliou yi gàññi. waaw gàññi Serigne Saliou gàññi Serigne Saliou tax na mu fase sët bi. seetum ñeent fan. maa la ko wax nee na Serigne Saliou comme gàññi na ko moom du ànd ak ko Serigne Saliou yi gàññi. koo xamul yaay wax waxi ay jigéen ak yii. te du benn yoon de. te du benn yoon. ndax amaan na seneen waaw soxna. mooy soxna jannatu la nekk ak moom. waaw kay këram gii ci Touba. ngoon jot muy siyaar gi Serigne Saliou koo koy togg reer mu ne kon dama la fi bàyyi nga yeggale reer bi te ma dem te ñëw ndax daan ànd ak soxnaam moom Serigne Saliou ak Serigne Béthio kenn xamul seen diggante. déedéet. mu dikk nuy waxtaan ba yàgg Serigne Saliou laaj kooku ne ko ana diw
kooku it yàggagutoon ci kër gi suñu fekk nee na moom it seet su yees la woon mu ne ko Mbàkke ma nga fa mooy toppatoo reer ba sax moo tax andi nu Mbàkke maa ngi lay sant rek mu ne ko waaw moom de du sa soxna Sëñ Saaliw de du sa soxna mu ne ko nga ni Mbàkke ñaanal ko mu ñaanal ko de yàkkamtee àgg. ba mu yeggee da ko woo mu ñëw mu ne ko da daggal reer bi waaye daa am stratégie nag góor da ngay am stratégie waaw da ngay yeewu waaw da ngay yow ne ko nag xam nga yow sama diggante yow damaa ñor goo xam ni bëgguma dara lu ko yàq bëgguma dara lu ko yàq te xamal nañ ma ni ma bis bi nga ñëw rafetul waaw moo tax ma bëgg nga delloo waajaat nag dama lay waajal nga dellu ngir bëgguma cat am suñu diggante daal ba bis bu rafet nga mën a ñëw koo xam ne kon baal ma yegg reer mu ko ay reer yooyu sama soxlaatul reer xam nga ñu dégg mooy sëriñ Sall nee na ko du sa soxna comme luñ saal leen du ko lu ne da cee xaj àggali reer bi lu ne da cee xaj ji waxi sëñ da Sall. koo dajaleel ay bagage am ba teg ko ci oto yi Waaw. ba mu départ ba génn dëkk bi lu sori mu woo ko téléphone na ko may naa la sa baat ngir lan Sëñ Saaliw dana ko du sa soxna rek fa sensé la ci génn moo tax ku jàpp ne mbirum Sëñ Saaliw mii ay nobee la ki bëgganteeg soxna si daa taaro mu jox ko yëf yi xamoo sëñ Béthio xamoo ko kooku Sëñ Saaliw rek la bëgg waaw xam nga loolu lu koy indi mooy nit gis-gisam léeg-léeg day gàtt day xool diggante sëñ Béthio ak soxna Aida mii mu xool soxna Aida wax yi ko sëñ Béthio wax te sëñ Béthio day ko njaboot Sëriñ Saaliw boole ko ku ne waaye mu jël mbir mi ci moom romb ñëpp def ko ci soxna Aida mii nga ne kon kii la gën a bëgg juum nga sëñ Béthio bëgg ne ko yaay man may yow jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man ne ko lépp lu Sëriñ Saaliw defoon ci man mu ne ko mu ne ko def naa ko ci yow képp ku ma njaboote ñu ne mu ne soxna Aida mii moo la njaboote ne ko yow mii yaay séddale sama kanam ak sama ginnaaw yow mii yaa ci wóolu yow mii laa ci wóolu borom jàngam xasida mii moom mii ngeen di gis woo taalibe yëpp nag ne leen digal naa leen ngeen ànd ak soxna Aida mii kooku nag mën naa gàtt gis-gis daan ne kon da ko gën a bëgg juum nga waaw sëñ Béthio bëggul ku dul Serigne Saliou waaye xam nga ni soxna ni mu neexee ca booba temps waaw. Serigne Saliou gàññi ci sa soxna ket ab seet nga fase ko waaw waaye dama ni taalibe gi xew léegi nañ ci waxtaan te waxante dëgg xale yu góor yi ni ñu bëggee fii ab ku fi seet demoon ci sa sëriñ mu naan day gàññi ci sa seet da nga naan sëñ bi daa soxor wala daf ma ko yéenewul wala sama soxna si daa dàq bosam gan gi sax ngay layal da nga naan déedéet gan gi jublu wala ci waaw te mu ne daa bëggoon a tisooli waaw dafa bëggoon a tisooli waaw dafa bëggoon a tisooli waaw sëñ bi daal daa bëggoon a tisooli gi pom moo tax bu bu la nee du sa soxna nga ko Mbàkke moo ne ku baax la de moo ne Mbàkke dimbali ma waaw ñaanal rek waay ñaanal rek waaye ki yoroon sa oto nag moo tax gis nga kii waaw kii xanaa xamoo ni sëñ Béthio waxtaane ko sëñ Béthio université la billaahi ak taalube mën nañ cee fanaan mooy jàngal nit ñi nu ñuy amee ak taalube moo tax Serigne Saliou da koo defal loo xam ni doo dox ba gis ku mu ko defal nii mu ko bere ci yoon wi nii mu ko tànnale ay taalube yu ko bëgg ba amuñu ci moom sago taalube yi sëñ Béthio yi bëgg nu ko dul sëñ Béthio xam nga lu tax mooy daa bëgg Serigne Saliou te yemale wu ko dara te sëñ Touba loo ko defal mu fay la ko sëñ Touba soxlawul dara kenn ku ne na nga toppe sëñ Touba sa ñooñ yàlla yaakaar ni nga toppe sëñ Touba rek lañ lay topp koo gis nu gëm ko yamale wuñ ko dara xoolal nam def sëñ Touba Cheikh Ibra Fall boo gisee gaa ñi gëm ko bay dóor seen bopp gaa ñi gëm ko ba fu mu jaar ñu bëgg faa jaar te moom ne gisuñu ko xamuñu ko te gisuñu ko xamuñu ko nam def sëñ Touba moo tax ma waaye def rek ma boole la ñu la ko def loolu moo wér loolu la tubaab di wax naan on ne récolte ce que l'on a semé que ce que l'on sème waaw sëñ Béthio ni mu toppee sëñ Saliou rek kenn du jëmbat pom di góobi kaani déedéet mosoo gis ku jëmbat poobar yaa ngi muy dégg di góob ay tàndarma la kenn koy maye million ay milliards la yam ay milliards la yam loolu moo wér te ku ko seq ak sëñ Tuubaa bi la fayee nga xam ni mu toll lay jëflante waaye sëñ Saliou seetlu naa ne buñ taxawee ci ponki murit bu njëkk bi duñ ci jóg waaye nañ ñëw si mënti Saliou amri yi mooy asiduxu fi ma xabati cheikh yi ñoom ci ak taalibeem nag sëñ Béthio ni mu amee taalibe barke Serigne Bamba baat na suus ak léegi jëmm ju ni mel amul xam nga lu tax Mouhamed waaw mooy ba léegi lii lay wax Ahmed sonn nga waaye mais da ay dégg déedéet xam nga da ay dégg naa da ay yaakaar na waaye ce sont des exemples concrets mooy loo xam ne sëñ Béthio da koo dund ci ak taalibeem sëñ Béthio 1900 baxari ñett ñu naan la histoire sàngam la téere sàngam nee na sëñ Béthio ak sëñ Sall dañu naan ne kii yee toppoon watiir ba sëñ toppoon a ngi nii kii yee ko wax lii la ko wax nii la ko doon dundee ki suñ kanam sëñ Béthio mooy exemple concret du téere sàngam a ko wax du xaala du xëy la lii mooy preuve nga dëgg de moo tax taalibe gi nga koo xam ne dañ lay nettali Cheikh Ibra Fall Baol Mouridina nga xam ne kooku rek a matoroy ci taalibe waaye Cheikh Ibra li nga ci bëgg a jànge faaw nga dem ca mag ña fekk Cheikh Ibra ñu wax la ko bàyyi na ko mag ña nettali
doxinu Cheikh Issa noonu ndax ñun fekkwul loolu. déedéet a ngi dégg Sëñ Saliou bi ñu bëggee noppal ci loolu. dañoo andil ku koy pratique bu mësta am te jege. waaw seen becco xanaa xamoon benn taalibe fóoragul ci ànd ak moom ba mën a koo ànd ak moom ni mu ànd ak Sëñ Saliou. déedéet loolu amul. te mënta amit te buñ yemoon ci cofeelam rek mu doy sëkk. waaye buñ ñëwoon ci ñaareelu ponk murid sadiq muy ndigal. mooy sama am ti saalu amrihi xay su waral. saa yu sa ndigalub sëriñ rotee fa sa ndigalub sëriñ saa su rotee. fa saa sa bul xalaat. da nga koy daal di jëfee. xam nga loolu man exemple laa la ci jox. sëñ Béthio moo déparé fii Ndakaaru. ànd ak i taalibeen ànd ak ñoo xam ne ay tubaab rek lañ jàng. yaa ngi dégg. ñu ne dañuy siyaare ji Serigne Saliou Njaaréem. waaw ñu waajal jigéen ñaak góor ñi xale yeeg mag ñi ñëpp sañse ba rafet. gàddu seen addiya fas yéene siyaare ji Serigne Saliou. Njaaréem googu ñu toog fa lañ woowee Serigne Saliou ne ko Mbàkke tool ya nga doon bayilu ca xel kom ñun ko waa mu ne gerte gaa ngay yàqu. ndax gerte gi toll na ci ñu deq dajale naaf ko. sëñ Saliou woolu sëñ Béthio ci siyaar bi ne ko dañ maa wone mag xel comme gerte gaa ngay yàqu ma bëgg nag nga xoolal ma ci sa mbooloo mii ñu ko mën sëñ Béthio ne ko Mbàkke dinaa la indil junniy góor sëñ Saliou ne ko demal nga laaj leen sëñ bi génn wax ak mbooloo mi la mu wax ak moom dikk ne ko Mbàkke mbooloo mépp nangu nan fii la ñuy waaja fii nu nekk nii dem xel comme lu sëñ Tuubaa wax xay su warat ndigal li bu mu laal suuf xam nga bu doon man dama naan naa dellu waaji Ndakaaru yees lu waat dajale samay bagage wut ay koppar waajal samay oto dem keroog bassin yu niin yagaayi sol jóge Ndakaaru ngir dem Njaaréem ñëwaat fa lañ déparé sëñ bi luwee ay kaar yaa ngi may dégg yàpp ci mbooloo mi ñu dem Xelkom te goney Ndakaaru yi bi ñuy dem Xelkom pour ñoom gerte ni mango di saxe lay saxe mooy koo xam ne mës ta xam luy gerte pour ñoom gerte ci kaw lay sax fa lañ nekk 45 jours 1 mois 15 jours mooy nataal bi mooy image bi ngay gis Serigne Saliou ñëwal boppam ci tool yi di yeewi si sëñ Béthio ak waa këram kon xay su warat sëñ Béthio jàngalewu ko 1 mois 15 jours ci ku waajoon yoonu Njaaréem waaye keroog ba liggéey ba sontoo Serigne Saliou bàyyiwul kenn di ñëw di yeewi si sëñ Béthio daal di jugal boppam taal otom ànd ak góori jéy daal di dem ba Tanzil daaru Tanzil daal di ñëw nag yeewi si ko keroog la naan ko jëf lu mooy sama liggéey jëf ju ne du ma jaawale jëf yi xam naa jëf ju ne xam lañ cey xam na mu toll jëf ju ne xam naa ko xam na mu toll sa jëf ji nag daa bokk ci jëf yi ci gën a rëy mooy nataal boobu ngeen di gis jàll na sànq nga xam ne sëñ bi sëñ Saliou daa toog ci piliam bi sëñ Béthio toog ci wetam di ko xoolu cofeelam yam ko doon xool waa Serigne Saliou waaji woon dem Ndakaaru xaju fi boo waajoon dem Ndakaaru waajal di waaye xay su warat la Sëriñ Tuubaa wax mooy ndigal li saa su rotee ca saase da nga koy jëfee amatul xalaat mooy fato léegi sëñ soxna Batóor naan Serigne Béthio amul den nandoo wax na dëgg waaye bilaay jëf ji moo koy wane da nga naan taalibe bu bëggub sëriñam la rek waaye billaahi buñ ko waxtaanee nga xam ni kun teg ci wetam tëkkale la ak moom danañ la gàcceel wallaahi te moo ne ñëpp rëy nag ñëpp rëy gaa yi rëy nañ de waaye neew kat waxoon naa la ne la baax na ñun ñu dëkk ci kaw nga xam nañ ko yow mii yaa ma ne woon Boubacar may la waaw nga ni ma neew lu baax la am na vitamine lépp dikk na wallaahi waaye bis boo ko tegee ci kanamu pom di ko tagg yaa tooñ neew yaa ko tooñ jàngaloon waaw sëñ Saliou boo jàngale loolu yaa tooñ neew ndax neew defut dara ndax neew ma ngay wéy di baax Ahmed mii dafa mel ni déggul li ngeen wax dégg naa neew Ahmed mii déggul li ngeen wax sànq ci Cheikh Béthio nu mu doon def soxna loolu ko déggoon ñun soxna yi lay njëkk a jox kam yow laay fompal de dégg nga wax man de bu njëkk damaa juumoon man ma loolu taxoon a juum man ko dama daan def ku ma jaxasoo a xeeb la nekkati juum naa nekkati kenn xeebu wuti yow mi yaamul morom ba ko la xasal làmb loolu làmbati mu woyal mais loolu moo ak diisa waaye loolu ca bàyyi seen booga xanaa gisoo taalibe sëñ Béthio yi maanaam fi mu ne dara feesul seen bët ci àddina gars yi dañu koy jëwee sax ñoom moom sëñ bi rek lañ faale déedéet ak ñoo war maan ñëpp waaye sëñ Béthio daa toll noo xam ne boo xasee jaxasoog moom maanaam da ngay mel ni rek ku war ñay ba pare wallaahi loo warati lu ne day xaw a tuuti ci yow te fekk lu rëy la waaye sëñ Saliou watarkul ihtiraadi mut la xam wala bi baati alayhi maqarra ñu ngi ci ñeenti point yi sëñ Tuubaa mooy tax amuk taalibe bu ci nekk ni ki sëñ Béthio day exemple ci taalibe bi diggam ak sëñ Saliou déedéet kooku ni mu topp sëñ Saliou sa topp foofa fi may taxaw ci nangu ndigal waaw ni mu nangoon ndigal diggam ak Serigne Saliou moo tax ndigalam it taalibe yi duñ ko yemale ak dara waaw gisoo bi mu diglee ni nañ ànd ak soxna de Saliou mii wax ko ba àddina seere amul lu mën a tax duñ ànd ak moom xam nga lu tax nangu gi nangu ndigal la ko sëñ bi fay ci ñun ñii moo tax lu mu nu digal dañ koy def sëñ Touba dama ni la lu nu ko waay toppe ak nu ko waay def mu boole la ak ñu ni la toppe ak ñu ni la def waaw moo tax ay taalibe niñ ko gëmee fii ngay dégg ci réew mi ku naan man sëriñ bi sama sëriñ la
waaye nag bu ma digalee lii ak lii dama koy topp waaye sëriñ bi nag fi mu war a yem ak man mooy fii sëñ Béthio wutaluñ ko frontière ci sunu dund dañ koo jébbal sunu bopp tey ak ëllëg te loolu moo dig murit loolu nag moo ko jaayanteeg Serigne Saliou kon buñ taxawoon ci jëf waaye taalibe sëñ Béthio màggaluk Serigne Touba gi gis nga kun topp rek di taalibe yi di jëfe ci yow ni taalibe yi sëñ Béthio yi di jëfe ci moom loolu mosoo ko dégg jëf jooju nag du saayir loolu xanaa xamoo ni taalibe yi nii nu jëfe cantu di sarafil gi soxna day waajale ba def ci nag yu toll nii mu ci def biñ ko dajalee ba jox ko soxna la fi ne bu ne woon lekk naa ko dañuy gënal ñun suñu yoon daan nikku ci fu mu koy def déedéet comme sëñ Béthio nee nañu dee leen ko jox rek ban ko joxee lañ ci pare kon commissaire au compte amul ci cant moo baax rek dem jëndi nag di sant de waaye boo xëyoon ne dama ko wutee sañse ñu ne ko jërëjëf cuun ñoo ngi wuti ñëwaat waaw xam nga lu tax foofu lañ toll noonu xam nga lu tax sëñ Béthio daa nag yaa ngoo kon yéen soxla woo leen commissaire au compte déedéet ñu nekkuñ ci gétt loolu gii mu ne wan nii ñu dugg naan li ngeen ma joxoon mi ngi nii moom laa jënd ñu sante ko waaw ak baaxam la de est-ce que soxlawuñ ko te da koy def ba dañuy rus waaw xanaa xamoo ni gestion bu ànd ak transparence loolu entre parenthèse la képp ku ñu dénk mbir da nga koo waroon royee ci soxnaay dem yi fi mu ne dërëm bu ne fa mu ko dugal day ñëw ci taalibe yi di leen ko leeral te da koo leew doom ndax mooy sëriñ bi est-ce que su ko neexoon koppari màggal geek gàmmu geek 17 avril ak mu boole ko at yi jéeg lépp def ko nu ko soob te bu boobaa dañuy gënal dañuy neex ñun ñu ko jox neex na xam nga lu tax ñun li sëñ Béthio bëgg nan ko def rek xanaa xamoo ñun ndokk ban xamee ne sëñ Béthio du def lu dëng te du juum waaye su ko mënoon a def nii àgg naa ñun foo xam ne njuumteem moo nu gën a dëggu keneen ku dul moom waaw nay moom rek nay mbiram na ko def rek kon watarkul ixtiraat yi mut la xam wala bu baati ne ale fii ma xadra waaw ñun foofu lan ne bëgg du ànd ak calcul ñun na doon heure sax waaye nan laa ma xam ne sëñ Béthio la ci teg rek heure boobu moo nu gënal faneen fa jugoon foofu lan nen moom yaa ngi dégg comme ñu amul problème léegi ma ñëw ci watarkul ixtiraat yi mut la xam wala bu baati ne ale fii ma xadra mooy ñetteelu point bi sëñ Tuubaa nee na dëgg taalibe waaw lu diingat jëfi sëriñam lu sëriñam def baa mu wax mu xam ko ak mu ñàkk koo xam lum ko ci mu xelam ak lum joonu da koy doy loo moom mu neex ko loolu sëñ Béthio ma ca man xoolal duma la wax sax naan lu sëñ Saliou jëf de sëñ Béthio gis nga xam nga lu gën a garaaw kaneen ku dul woon ak moom li sëñ Saliou def ci moom moo koy njëkk a dingat waxuma sax jeneen jëf de jëf ji def ci moom lay dingat nga xëy suba ñun la yow bis ni tey ku la gis dama gën a ku la xam dama gën a nga gëmee ko ni sëñ Béthio gëmee wax déet ku gëm sa sëriñ wax sax daanaa mais sëñ bi tey jii lu mu jël est-ce que man da ngay làmb sa bopp naan mais man am na ko ñoo xam ne fa ñu may wax te sëñ Béthio télé bu ñëwul wax ko sëñ Saliou woo ni ma te jëfale ci am ngërëm sëñ Saliou woo ni ma jox naa la ko mu fekkoon di xam ma luy sama problème gëm gi mu ko njëkk a gëm waaw gëm gi maam jëf yi sëñ Saliou ci moom moo ko njëkk a gëm xam nga bi ko sëñ Saliou ne Mbàkke bi ko sëñ Saliou ne bis ni tey ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana xam sëñ bi lu mu ko laaj Mbàkke lii ndax sañ naa ko wax sëñ Saliou ne ko demal ca waxukaay ba mu dem rajo Dakar sëñ bi xam nga xeeb na rajo yëpp de waaw rajo Dakar rajo te booba benn rajo am Sénégal daal di fëgg rajo bi daal ne yéen waa Sénégal na ngeen xam ni Serigne Saliou nee na ma ku ma gis dem àjjana ku ma xam dem àjjana réew mi di toj nag ay déggal wàcc waaye moom gëm jëfi sëriñam te du ko diingat loolu daa tax mu doy ko sëkk li gën a garaaw mooy danaa man benn jour toog naa ba si yàgg ne waa man lii bu ma ko sëñ Saliou waxoon ba du ma yenn samay dàll da nga ko dul gëm sax yow yaa dul gëm ni loolu mi ngi ci yow te yàlla nee na amana rasul moom wax jooju rek ku ko attan yemoo kenn amana rasul waaw bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi yàlla nee na bu ma defee ci yow mbir soo ko gëmul mënu ko gëmloo kenn du ko gëm ab yonent mooy njëkk a gëmu ko yonentam waaw yonent bi day gëm boppam ba pare doo ko sañee dem di woote ne yonent laa yonent bi daan julli ci boppam day gëm li ci boppam gëm na ne moom yonent la yàlla nag nee na loolu bu amul doo mën a gëmloo kenn mbir mi est-ce que moo tax seen Béthio li mu def ci moom pour wax nañu ne du dinga jëfi sëriñam xam nga àdduna si dañuy dinga li seen Saliou def ki seen Béthio géy dañuy wax rek loolu nu mën a nekk loolu fi mu toll ba seen Béthio matoonu tal mën a war a njëkk daal waaw ndax kun fi yàkkoon di yëfi yàlla sab sëriñ ne la jox naa rek nga gëm ne yor nga ko waaw waa ngi dégg dafa mës a xëy nanu moo man ku ma saaga itam lu mu lay wàññi ñii di ma saagaaka di nga tak wax lu bon baye boog ngeen mu neex leen dañu ne ko la tax mu ne parce que dem nañ àjjana xam nañ ma di buñ ma xamutoon duñ ma ŋàññi duñ ma saaga déggal moom nee na man moo man ku ma mere lu mu lay wàññi comme Sëñ Saliou nee na ko ma xam dem àjjana te nit bala maa ŋàññi xam ma di nee na kak tudd turam sax saaga ko wax lu ñaaw nee na texe na est-ce que pour wax la ni mu gëmee jëfi sëriñam ci moom déedéet kooku du dingat déedéet du dingat ab sëriñam te Sëñ Saliou jëfi na ci moom loo xam ne moom la addina yi dingat te loolu dingat ko moom te kat fu mu toog di ko wax
yaa ngi dégg am na ñoo xam ne wax jóge sax dañ déranger di may yi muy wax Sëriñ Saliou nee na ma ji te moom kat lim ci julu mooy santub sëriñam ngir gëm lim def ci moom waaw ku ko sëñ Saliou waxoon nooy def neneen dama leen wax ne kan Sëriñ Béthio kat moo na ko wax nee na li ma Sëriñ Saliou defal kun ko defaloon ngay wax lu toll ni li may wax baalu ko raw sax man mi ci xalaat dof man mi ma waxoon li may njëkk def mooy dof waaw moom day li muy wax waxandoo ko ak kenn déedéet mooy liñ ko defalandoo wuñ ko ak kenn waaw ku toll ni Sëriñ Tuubaa nga xam ko yaakaar ko adduna ak àllaaxira ñu xëy ne la sa mbir ak mbiram lan lëkkale waaw gis fekk mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem waaw moo tax nga ko daan dégg mu naan maay Sëriñ Saliou xam nga lu garaaw mooy gëm sab sëriñ yaakaar ko adduna ak àllaaxira Sëriñ Béthio lu waaye gëm Sëriñ Saliou moo la ko gën a gëm jox nañ ci ay exemple lu waaye bëgg Sëriñ Saliou moo la ko gën a bëgg waaw moo gën a ragal ñëpp Sëriñ Saliou na koo xam ne bu ne la sa soxna ci bu mu fanaan du fanaan waaw xam ne yaa gën a ragal ñëpp Sëriñ Saliou yow moom kañ waxul daa gaññi rek gaññi waaw léegi Sëriñ Saliou xëy ni la yaay man may yow nga gëm ni doon nga ko nag léegi may toog naan maay Sëriñ Saliou est-ce que xam nga loolu tax watar ko istiraadi mooy jëfi sëriñam lu ci diingat lu toll ni ndax moom sikki sàkk lu toll ni tarafatal ay ni ci li sëñ bi def ci moom loolu day génn charte murid sadix te du ko def mukk te du ko def mukk waaw yaa ngay werante waxi sëñ yaa ndax yaa ngi werante waxi sëñ bi waaw waroo koo werante ci sa bopp waroo koo werante ci kum ko feeñal ci dinaa moom jox sa benn exemple nga doog a jàll waaw pour wax la ne kooko gëm jëfi si xam nga mën ngaa gëm sa jëfi sëriñ ci yow ci wàllu bu neexee ak danga daan kat nee na ma ku la gis damaa gën ku la xam damaa gën kon loolu daraja la ndax da lay yëkkati am déet waaye ci wàllu safaan nag Sëriñ Béthio lañ jàpp ci saa yi tëj ko fii ci mag bi ñëpp naan natt wi nga xam ne dégg nga sax soxna si nee na ndeysaan ndax daa ndeysaane ci nga xam ne fa Sëriñ Béthio nag kenn xamul fan la man amoon naa taw fii mu fay yendu man chaque jour yaa ngi dégg benn bis damaa xool yëf yi ni mu demee rek yëf yi xaw maa nuru lu xaw a kii ma ne ko man nag maa ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Saliou nga génn fii nag balaa yàgg Sëriñ Béthio de mu ne ma Saliou tuubal li nga wax waaw dama lay jox exemple ci ni mu gëmee Sëriñ Saliou gëm gi di wàllu neex rek sama waa ji amul morom tuubal li nga wax ma ne ko tuub naa ko ci woon mu aj tànk yi def nii muy def ñi ko xam ñëpp xam nañu bi waa ji wax lu garaaw da koy faral di def ne ma xam nga lu tax ma tuub loolu ko ma ne ko déedéet mun ma yow de xanaa xam nga ni kenn mënumaa def lu neexut Sëriñ Saliou déedéet ma ne ko waaw xanaa xam nga ni lu ma waay bëgg-bëgg Sëriñ Saliou woo ma la gën a bëgg moom mi ma def li tax nga bëgg ma ne ko waaw kon bu ngeen ma gëmee ba yërëm ma fii Sëriñ Saliou mi def ngeen gëm ma moom mi def ngeen gëm ma moo ma leen gën a yërëm ma ne ko waaw mun ma te kenn mënta def ci sama jëm gi lu soobul Sëriñ Saliou déedéet loolu mënta mun ma te yow xam nga ni Sëriñ Saliou itam ma ne ko mu ne ma du def ci man lu gënul ma ne ko waaw mu ne ma kon fii bu soobut na Sëriñ Saliou du ma fi ñëw ma ne ko waaw mu ne ma kon Sëriñ Saliou moo fi indi di def ci man li muy def ci man mu ne ma xam nga li nga def li mu nur mu ko déedéet mu ne ma da ngaa soññi Sëriñ Saliou ci ne ko gaawal ci li ngay def te loolu duy teggin yàlla nga fi gaaw a génn mu ngi mel ne nga naan Sëriñ Saliou yàlla nga gaaw ci sa liggéey mu ne ma te loolu du ay teggin ndax Sëriñ Saliou bu ko neexee du ma fi fanaan kon su ma fi fanaanee da koo neex comme Sëriñ Saliou nag di def li muy def noppee ko ci yow nga koy soññ yow amuk taal bi te loolu nag du jëfi cuune waxuma sax amuk taal bi kon du ma amuk taal bi waaye dane ma loolu duy teggin waaye dama ne tuub loolu ko ma tuub ma ne loolu du jëfi cuune de Seydina Youssoufa waaw daa laaj yàlla kasu bi kañ laa fi génn waaw sëñ Saliou après ñu xool jëwriñ moom mu am lu mu ci barke waaw ndax ci taalibe gi yàgg nañ ci waaw salabu li xiyaare ba balaa nga ñuy ñëw dugg ci beneen ponk waaw moom mu barkeelu ci ndax ak taalibe benn ponk ci des waaw damaa bëggoon waaw ñu tëj benn ponk muy salabu li xiyaar yi waaw ayca boo ko defee ak taalibeem ak sample yooyu doy ci bu jëwriñ yëngalaatee ba mu yëngu ni ñëw nag ci bi mu doonub sëriñ réussite gi mu am ci doonub sëriñ nag ba sëriñ tàmbalee doonub sëriñ ak léegi sëriñ bu mel ni Sëriñ Béthio mës ta xew ci jenn jamono dootul xew loolu nag danañ ci ñëw maanaam wax ji li muy neex da dul parparloo xam nga gëm sab sëriñ bëgg ko toog Seneweb gii dégg nga micro yi leer nii mu leeree salle bi rafet nii mu rafete nga naan sama sëriñ moo di murit loolu dafa neex ku ne sañ nga ko waaye da ngay fexe ba joxe exemple yu ko mate sëñ Béthio sab sëriñ kenn du ko jay maanaam toog rek naan maa fi gënub sëriñ ak sama sëriñ murit laak loolu wax ko dafa yomb waaye joxe exemple yu ko mate looloo jafe sëñ Béthio lii ñuy wax ci moom du door doon sunub sëriñ ñu di ko wax waaye dafa jëf ci àddina loo xam ni c'est un exemple sur tous les plans dans tous ses aspects c'est un exemple li nga doon wax léegi ci doo diingat sa jëfi sëriñ loolu sëriñ Saliou fay na ko ci ay taalibeem taalibe yi duñ diingat jëfi sëriñ bi gisoo bi mu ne soxna Aïda Saliou mi yaay man may yow réew mi kenn ku ne di wax sa xalaat waaw ñii naan war na ñii naan warul ñii di diingat kenn ku ne di commentaire ñi naan góor ñi naan jigéen ñi naan lim ko di war mbir mi war ta nekk ci góor ñi naan war na nekk ci jigéen pourquoi muy moom waaye taalibi Sëñ Béthio bu dëggal
boo diingatee soxna Aïda Saliou sa jëfi sëriñ nga diingat bul jàppeeti mukk sa bopp murid saadix déedéet xam nga lu tax sëñ Tuubaa la ci génne te yëgoo ko ndax sëñ Tuubaa nee na sa jëfi sëriñ doo ko diingat loolu tax bi sëñ Béthio ne soxna Aïda Saliou mii moom laa wóolu sama kanam ak sama ginnaaw taalibe bu dëggal sa diggante yaak moom da ngay gën a nangu jëf ji te gën koo gëm te genn kàddu du tax nga bàyyi ko xam nga lu tax mooy bis boo ko bàyyee wala nga diingat ko yow yaa tuddee sa bopp saadix waaye sëñ Tuubaa na moom nee na boo jëlee ni ma examiner murid saadix nga natt ci sa bopp rek génn nga ci looloo tax ñu gëmee ko nii nu ko gëmee ànd ak moom nii ñu ànd ak moom nee naa la sëñ bi moom boo bëggee xam nii ko taalibe yi def fu mu cosaanoo xoolal ni mu def Serigne Saliou moo tax liggéey bi du tay de liggéey bi démb la sëñ Béthio du muritu bërki démb yi kii bi muy jébbalu gis kum jébbandoo loolu ci yoon wi moo gën a jafe kon loolu 46 la ba tey jii 46 ñu bari ci ñun seeni maam sax juddooguñu ay nit judd nañ fi ba ami fi sët ba sët yi doon ay cantaakoon ba gëmee sëñ Béthio nii ñu ko gëmee ndeke liggéey na ko 46 tey jii di soog a ñëw noonu rek la demee moo tax sëñ Saliou damay bëgg ponk bu nu wax ni mu ci doonee càppaacol yi nga xool ay taalibeem ni ñu ci doonee càppaacol yi ci moom waaw loolu it da ciy am solo looloo tax wa maa salabul ixtiyaar yi li mu ne sànnihi bilaa inkaar yi ci diggam ak Sëñ Saliou day Sëñ Saliou fay nag ko diggam ak i taalibe mooy yow sëriñ bi da ngay doo tànnal sa bopp déedéet mooy yow da ngay bàyyi li la sëriñ bi tànnal moo tax ak taalibe yombul c'est que man taalibe gi ma gis léegi ak gi ma gisoon bu njëkk wuute na mooy sëñ bi da lay tànnal léegi nag doo yem ci sëñ bi tànnal la da ngay tànnal sa bopp ba pare waaw bu la sëñ bi tànnalee nga di nga jëfi sëriñ ba pare wut leneen loo tànn waaw sëñ Béthio dañ koo gëm yaakaar ko tey ak ëllëg muy sunub sëriñ charti murit da cee bokk sëb sëriñ lu mu la tànnal loolu da lay neex gis nga loolu daa feeñ ci diggante alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi xare Badar yàlla moo ko tànnal jullit ñëpp istastaxisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaa'ikati murdafin wa maa jaxalahu llaahu illaa bushra wa li tatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illaa min indillah inna allaha azizun hakim Mohamed yàlla dane xare bi waxuma sax saxaaba yi yéen dem leen malaayika yi laa ne junni laa ci wàññi jibril jiite leen ñu ànd dem ci xare bi moom la Sëñ Tuubaa di woy su man naxaa mina sama xaylun wa jundun azuma ila raisir kurama bisharan bi xayri wa kami ak amat dahu rabbul anam li jundi am laakin hidam li hadadin laalin liham ardaw zawi taxaddumi wa fihimu iswaradu xaliluhu mu majjadu jibrilu nihma sanadu fa waxa jawaadin saysami xam nga xare boobu xumboon na ñoom Ababacar ca biir Seydina Jibril ca biir boobu xare xumboon na yonent bi ne yàlla moo leen tànnal yéen ñëpp ngeen dem ci xare bi di dóorante ay jaas yi ana Seydina Ousmane mu ne ko maa ngi mu ne ko yow moom li ma la tànnal xam nga lan la mooy demal toppatoo sa soxna see di Roqiyatu toogal ci wetam dee ko wéttali rek ndax moom dafa tawat yow wéttali gi nga koy wéttali def naa ko ci yow muy Badar ndax dégg nga wax ji Ousmane toog di wéttali kii Roqiyatu yeneen saxaaba yi ñoom Ababacar ak ñoom ay ñoom Jibril ak ñoom wàcc ca xare ba di dóorante ay jaasi seen résultat tolloo ñi doon dóorante ay jaasi ak ki doon toppatoo soxnaam ñoo yem résultat moo tax boo jàngee asmaa ahlu badrin fekk ci troupe Seydina Ousmane te Sëñ Tuubaa du jaawale ñu demoon Badar bi nga waxee léegi xare bi sax ko si bi tijjee ci gës bu bi waaw da nga ca gis wa fiihi moo jaalil wasan abul xuseynin wa xasan baabul hulumi wal xatan Abu abu Sirah siraf lañ jëm waaye la ko jiitu sax mooy wa fiihi moo man nakaha bintay raisi suraha nooree ni xiina aflaha bi xatti kulli mahsani sayyiduna mujammalu Usmaanu man xat xaatalu wa huwa isan yurattilu kitaabu muxtil ak tur wa ñëw na te demut tur wa ñëw na te demul lu ko waral mooy la ko teree dem yonenti bee ko tànn moo ne saxaaba yi kenn neewul yonenti bi moo yow Moustapha lu tax nga tànnal Seydina Ousmane mii mu dem di toppatoo soxnaam te ñun nag doo ñu tànnal ñu dem di toppatoo suñuy soxna te ñun am na ci ñun ñoo xam ne seeni soxna ñoo gën a tawat Roqiyatu mi waaye taalibe yi jullit ñi mënoon nañoo diingat jëf ji xam nga lu tax Roqiyatu mii soxnay Ousmane day doomi yonent bi xam nga li ma la wax waaw daa mel ni sëb sëriñ tey doomam ju jigéen tawat yaay boroom këram ñu war a dem xare mu ne la yow bul dem xare ji toogal toppatoo sama doom ji waaye bu doon taalibe bu mel ni taalibe tey na sëñ bi daal moo neex ñun ñëpp ñu ami soxna parce que diw daal doomam lay denc moo tax mu ne ko yow bul dem xare parce que gorom la daal parce que gorom la daal te c'est que sëriñ sii tamit dañoo bëgg lu yomb moo tax ak taalibe yomb xanaa xamoo ñoom Ababacar mënoon nañ xëy parce que ñun denc ñun daal suñuy soxna duñ ay doomam ñun yenente bi du suñu goro agum looloo tax moo tax mu sacrifié wu moo mu sacrifié ñu
yaa ngi dégg ndax Ababacar sax day gone yonent bi moom waaye boo jëloon Muhaas wallaay wala nga jël ku mel ni Talha ak Zubayr mënoon nañ ne moo yow yonent bi ñun dañoo ami soxna waaw parce que suñuy soxna ñun duñ say goro duñ say doom looloo tax nga ni Ousmane moom na toppatoo sa doom ñun nag suñuy soxna ay doomi jàmbur lan lu tax duñ leen toppatoo ñu nit dañuy dem toppatoo mooy taalibe gi xew waaye moo tànnal gaa yi xare ba tànnal Ousmane dem toppatoo Ruqiyatu Ousmane am ca lam ca war a am ña xare woon am ca lañ ca war a am sa jëfi sëriñ doo ko dingat ji xew léegi dem mooy ñoom kon ab taalibe du tànnal boppam ab taalibe xam nga du tànnal boppam day doy loolu li ko ab sëriñam tànnal saa waay sëñ Touba bi mag ñi dem guerre mondiale 14-18 sëñ Touba leen woolu dajale leen ñii moo leen tànnal ci kanam ne leen taxaw leen ñii mu tànnal leen ci ginnaaw ne leen taxaw leen ba gaa yi taxawee ci kanam ñii taxaw ci ginnaaw sëñ bi daan ne yéen ñi ci kanam te xam sëñ bi leen tànnal ci kanam dama leen di yebal ca guerre ba yéen nag bu ngeen demee fa ngeen di des yéen ñi ci ginnaaw dama leen di yebal ci guerre bi waaye bu ngeen demee di ngeen dellu si daan leen barki Seydina Muhammad guerre Russie Ukraine bi sëñ bu fi jëndoon tànn ay nit ne leen dem leen non jour boobu ngay am lu toll ni màggal ak Touba sëñ boobu xanaa xamoon ni muritu léegi yi ñoo ma jaaxal ba léegi xam nga borom jamono ji sax ñoom féetale ginnaaw lay am pare dañ naan ko déet Mbàkke nag teg ñu sax mooy yow jamono ji dañ naan la sëñ bi yow fooy féete ñii ci kanam ñi ci ginnaaw ñu ne la waaye yow sëñ bi yow foo ne foo ne lañ lay laaj xam nga ñi mu féetale ginnaaw amuñu problème waaye ñi mu féetale kanam fas yéene leen a jullee ne leen da ngeen di dellu si yéen non seulement du ngeen dellu si mais dama leen di jullee léegi balaa ñuy dem balaa ngeen di dem mujj kabbar ñeenti kabbar yamu kabbar Allahu akbar yaa ngi dégg ñaanal leen te seulement moo tax murid gi ma gis waaye xam nga ni yow Moustapha waaye Mouhamed boo dee ab taalibe te sa taalibe dëggu sëb sëriñ ne la dama ni sama kanam ak sama ginnaaw diw butéel bii laa bëgg nga topp ko nooy def topp butéel boo toppul butéel bi sa taalibe yàqu te ku nar a yàqu butéel bi di nga am ak man problème waaw looloo tax nag ñun Soxna de Saliou duñ nangu kenn wokk ko balaa ko kenn wokk xurinu xam nga lu tax mooy day sunu jëfi sëriñ dañuy ŋàdd kay ndax tànnaluñ ko suñ bopp maa ngi ci murit ni muy tànnale ni mu dul may ni muy maytoo tànnal boppam sëriñ bee koy tànnal sëñ Tuubaa xam nga lu mu ci teg tari leen wala taxsibanna llazina xutilu fi sabilillahi amwaatam bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farihiina bimaa aataahumullahu min fadlihi wa yastabshiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yahzanuun yastabshiruuna minallahi wa fadlin laa yudii'u ajral mu'miniin sëñ Tuubaa ne leen yéen xare bi 14-18 la ay tubaabay xeex ay yéefar waaye yéen demu leen fa ngir xeexu yéefar yéen bu ngeen demee jàppe leen seen bopp ni yéen a ngi ci ginnaaw Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di xare yéen jàppe leen seen bopp ku teew ci xare di xare lu fa ñee amee di ngeen ko ci am moo tax am murit day doyloo sëriñam lu ko sëriñam tànnal mu doyloo ko ndégam am murit la waaye na fekk sëb sëriñ matub sëriñ te gennub déegee kat am na tubaab yi ñu cay dee waaw yow nga fekk xare ba dee ca tubaab bi dee ci déewu xareb tubaab yow nga dee ci xare l'islam lu la ko may benn terrain sëb sëriñ la ko tànnal mooy ndigalu sëñ Tuubaa mooy ndigalu sëñ Tuubaa li waaye keroog li lay woon ne murit du tànnal boppam sëñ Fallou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall moo tax Cheikh Ibrahima di murit moo jàngale murit kooku mooy école murit sëñ Fallou Fall daa bokkoon ci ñi ci ginnaaw kon daa war a dem te dellu si ñu ne bërit départ ba yàgg mu am lu mu fàtte ci wàccaay wi dëppaat di ko jël si Cheikh Ibrahima mi dégg sëñ Touba ne ko ëy sëñ Fallou mu ne ko waaw mu ne ko benn ñibbisi la sëñ Touba warlu loon ñibbisi nga ko kon fi mu ne moom dem te desayam perte na xare Badar ga di waaw déedéet maanaam ñibbisi gi ndax sëñ Tuubaa dañ leen yéen ñi dee ak yéen ñi fi des ñëpp waaw am ngeen atte boobu daan ne ñi dee moom ñi dem faatu seen kër àjjana la waaye yéen ñi ci ginnaaw nga xam da ngeen di dem te dellu si seenu dund lu ngeen gudd fan balaa ngeen a faatu yàlla won leen seeni kër ci àjjana ñoo yem dara te dootu leen fi def loo xamante ni day far loolu kon jëf juñ garanti la te lu ngeen defete ci bàkkaar duñ ko bind waaw léegi sëñ Fallou Fall nekk ci ñi ci ginnaaw kon waroon na dem te dellu si waat waaye mu départ ba yàgg am lu mu fàtte mu dellu si waat di ko jël bi mu dajeeg Cheikh Ibra mi dégg sëñ Touba Cheikh Ibra dani ko doom mu ne ko Fall mu ne ko benn ñibbisi la sëñ Touba warul loon kon garanti bi moom jeex na da ngay dem te faatu waaye tànnal gi ko sëñ Touba tànnal dem tax na moom xoolu ci faatu wala ñàkk faatu dani comme sëñ Touba ma tànnal dem tay laay dem te des fa keroog la takkaat dàll ya dem ca des fa moo tax murit ak murit danoo yemul ak murit day gëm waxi sëriñam sëb sëriñ nekk murit yomb na saadix moo jafe nekk saadix a jafe moo tax xanaa xamoo ni doon murit saadix yombul sëb sëriñ da ngay yem ci lim la tànnal waaye gis nga
noonu nii ab murit war a mel moo tax tey sëñ Béthio Serigne Saliou fay na ko ci diggante moom ak i taalibe moo tax taalibe yi tànnuñu pour ànd ak Soxna Aida déedéet Soxna Aida tànnut pour ànd ak taalibe yi déedéet sëriñ bi di sunu sëriñ di sëñ Béthio moo nu tànn ko boole kon yéen ñëpp ndigal ngeen jot di soxna si ndigal la jot pour jiite leen yéen ngeen jot ndigal pour ma toog tegal la ci leneen na bu xëyoon dàqu nu ni dem leen demul fenn lan koy wax ndax boole woon ak sa bopp wax naa ko fan lan jëm lan koy wax fu ñu jëm yow da ñoo boole sa bopp nuy dàq déedéet bu demee fi ñu leen teg de bu ngeen fa jógee xam fu ngeen jëm ndax genn kàddu moo nu booleeg moom ok kàddu googu nag fekk néewatul cëpp ci jamono mooy jëmbam ji ci saayir ne nu lii ma leen digaloon na ngeen ko bàyyi duñ ko def mu te danañ seet sax ba xam jël si ginum demee fii mu ne kii kàddu gi nu booleeg moom a mën a dil si wax na ko te ak dil si des na ko seet ndax yëf yi neex na dem nañ ba xam ne fi mu nu teg baax na ndax murit gaa ngi yokk taalibe gaa ngi yokk te liggéeyu sëñ Béthio baa ngi yokk moo tax gis nga Seydina Mohamed gis nga Soxna Aida mii pas-pas bu wér lañ àndeek moom Soxna Aida mii ñi ko topp dañu réer xam nga ni sëñ Saliou mii du gone kenn booy jaay alxuraan ba ñëw toog fii mu jàngalaat la amul koo mën a doon koo xam ni buy wax alxuraan doo defaraat sa toogaay te moom laa cité comme exemple gis nga kooku daa jàng li mu war a jàng lépp taalibi sëñ Béthio yi ñoo jàng li ñu war a jàng lépp xam sëñ bi yee leen ba sëñ Béthio ëgsee la dof jeex waaw dof jeex na fi mu toll nii dañoo yee ci ak murit ban ne jar ba xam ci ak murit loo xam ne tubaarkal la xam ne murit da ngay amub sëriñ sëb sëriñ nag da lay doy tey ak ëllëg nga yaakaar ko sarti murit saadix nga natt ci sa digganteeg sëb sëriñ farata jooju moo ñu booleeg Soxna Aida moo tax loolu nga wax ni taalibe yi dañoo dañu réer te duñu ay dof moo tax léegi nga gis koo xam ne xamul taalibe yi toog ci télé wala internet am rek naan ko muuru teg defar yëfi jigéenam ñu topp ko kooka daa xamut loola ñan la ñun ñii ngay gis nii ñu topp Soxna Aida ak waye di nekku ci dëgg la ak baal la yaaxas nekku ci yaa ngi dégg ab dafa nekku ci wax nga dëgg gaa yee gën a jàng ñëpp ëpp leen responsable kenn ku ci nekk sa say responsable yi nga yor responsabilité yi nga yor da ci responsable ku la fa fekk boo ko xut toogal du toog déedéet ñooñu da ngaa defee ne ak tagal ak puudar moo leen boole Soxna Aida moo tax li ñuy wax nañ koy xool donc kon pas-pas dafa am solo sëñ Saliou ndax jamono tollu woon na ci coow li bari loolu ba ko amul taalibe ba amul pas-pas dem nga toog sa sa ngëm day rikki ko sëñ Tuubaa ko waxoon ñun nag boo gisee duñu arrière duñu gestu duñu onk mooy dañoo xam ci leen nekk déet da ngay dem ubbi sarti murit saade xool ko sa digg ak sëñ Béthio te dama lay wax de képp koo xam ne ndigalam lii ci ànd ak Soxna Aida jëfe nga ko ëllëg doo dem mukk dajeek moom di rus ndax da ngay yëg si rek mu ne la waa duy sàngam nga ne ko waa cuun mu ne la sama ndigal li noo defoon ak moom nga naan ko c'est que waa cuun bi coow li baree ca la analyser xool daal di xool yëf yi déedéet jaanu nga Mohamed waaw sëñ Béthio bu ne waatoon cëpp ci jamono ñaar duñu àndu ñaar daaj ma yéen ñaar la ñaar la Soxna Aida du randu ku ko topp du randu déedéet te ñëpp a yàkkamtee nu yoog sëñ Béthio maa la ko wax de waaw man sax jëwriñ lii maa la ko wax man jëwriñ yéen ci jamono mi mos ngeen a gis ku toog foo xamante ni gisul lu ko gën mu fay jóg déedéet xanaa ab dof damaa xam ne riigul nii nga toog fa saa yoo fa toogee gis fa nga yokk ak ngëneel waaw ma ne wax bu la fa jëlee moom ndax am ànd nga ak sa xel waaw déedéet ànd ak sa xel de taalibe kon nag ñu ngi woon ci wama salabul ixtiyaar kon nañ bàyyi ci ndax salabul ixtiyaar mooy lu la sëriñ bi tànnal da lay doy kon ñun nag exemple bi ñu ci joxe leer na sëñ Touba lu mu mës a tànnal waaye fa nga jëm balaa ngay jëm ci lu mu lay tànn man dafa am leneen lu ma jaaxal sëñ bi moom da daan tànn ay taalibe ndax man mosumaa gis ay cantaakun yu ñaaw de gisuma ko damaa gis ku ko commentaire léegi sama xel demaat ci man gisuma cantaakun bu tekkiwul dara déedéet amul de gisuma cantaakun bu nof bu amul bàyyi de amul dara moo leen daan tànn wala déedéet seen taar bii andi wuñ ko fi de déedéet jag gi nu jag andi wuñ ko fi de yeewu nu mel yeewu gi nag yooyu dañoo yokkute gi nag yokkute gi kenn bëgg nu man boo ma gisoon bi may doog a dikk exemple ci sama bopp photo yooyu de yàlla bu mu feeñ déedéet kenn ku ne noonu la de sëñ Béthio moo nu melal nii nu mel barke Serigne Touba moo tax nu rafet moo tax nu jag moo tax maa ñëw leqaliku sama gaar sama yi nga xam ne bu rëbbi ne tëjee suñu waa dañ ciy root ndox daa ma ta xam de maa ñëw leqaliku waaw baa la ko kooko defar lépp kii dafa def résultat ci àddina kii lim def kii xanaa xamoo kenn ku ne ci nu jaaral la foo xam ni def la noo xam ni ba la tegoon ci barab te jërëwoo ca genn yokkute sax waaye ngor dana tax foofa ngay toog ba keroog nga sax sama grand frère Laye Ndoye maa ngi koy nuyu dafa jëndoon benn oto taf ci ginnaaw jërëjëfe Cheikh Béthio ma ñëw ne ko waaye kañ nga nekk taalibe Cheikh bi mu ne ma nekkuma taalibeem de ñee ay taalibeem rek mooy mooy di ndeysaan mu ne ma ñee ay taalibeem li mu def ay taalibeem daal
moo tax ma mujj koo Ah, moo moo tax ma topp ko sama ak oto bi. taalibe buñ ci taxawee taalibe bu dana dellu doon ginnaaw. waxtaan wi Dana doon mooy waxtaan. taalibe ak Sëñ Béthio rek doy na sëkk exemple bala ñoo ñëwat nag ci ak cëriñam waaw ajjuma mii dama la ci bëgg a présenté waat la ne nii mu mënee jàng Waaw. njàngam mi di ko jàng naa la ci yow mii di suñu présentateur te nee nga mooy grand présentateur. kii damaa bëgg nga yëg ni njàngum xasida mii nuy def ci kuréelu Soxna Aida gii waaw di ko jàng ci réew mi ak bitim réew daa bokk ci ñi ki soxna si jiital nu yor njàng mi ak njàngale mi di jàngale ci réew mi di jàngale ci bitim réew ay góor ak i jigéen loolu bëgg naa nga jox ko ci ay question mu jox la ci liggéey boobu ni muy doxee ak ni muy demee waaw ndax loolu yi dafa bokk ci li Soxna Aida toje àddina déedéet dama ni liggéeyub sëñ Béthio bii kay bu fekkoon lii ci soxna si di def loo ajjuma mii ci lor rek la yam ba yoomal xiyam Du am soxna morom. Aida du am morom loolu yi dinaa la kii ko moom ci leeralal. xasaay di sëñ Touba yi moom Waaw. leer na ma ni ñoo ngi sant Serigne Touba ci jëmmi soxna Aida ndax xam nga lu tax li mu def ci ay dënn xasaayit ñuy dox loolu kenn xamul nu mu toll Dëgg la. te loolu ci yeesalam gii la xewee damay bàyyi mu ñëw ci dana ci ñëw waaw ponk boobu dama koy dugal kon xam nga sànq ba léegi maa ngi gis mboolem taalibe yi suivre ne bëgg nañ xam ñoom it 17 avril gi lu ko waral lu tax nekkul 15 lu ko tax nekkul 16 lu tax nekkul 13 ba pare lan moo tax ñu koy màggal loolu xam nga faw ñu ñëw ci danañ ci ñëw faw ñu ñëw tamit xam nga bu ñu waxee ci taalibe sëñ bi waaw wax ci sëriñam nga mu doonoon il faut nag ñu wax nag digal li lu ko waral lu tax mu taamu Soxna Aida waaw danañ ci lu tax ñëw. waxul keneen ak keneen ak keneen lu tax waxul sëñ Saliou lu tax waxul jëwriñ Waaw. ñaata Loolu jëwriñ na fa kon nekkoon waaw, waaw. ñaata soxnaa fa nekkoon Waaw, lu tax loolu mu taamu ko ci waaw. loolu nag buñ ko dugalee waaw bañ ko joxee Waaw. ban taxawaay la ci soxna si am Waaw. mooy indi lii waaw ñu daal di koy waxtaane nangu naa kon waaw day- kon day jàpp. yëkkati yow ko yaa gën a présentateur dégg ngeen sëñ bi